الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu leen di nuyu te di leen sant bi gudd ci daje bi ñu daje ci ngir yàlla ak yonent bi ak waxtaani lislaam donte seen bopp ngeen dikkalit bés bu baax bi nekk sant war na ko ñu bëgg a waxtaane di al insaan wa asraaru diin doomu aadama ak mbóoti diine maanaam secret diine lan moo tax suñu borom jaam ñu sàkk ak ñu toll ci xeeti mbindeef ñu tànn ci doomu aadama lan moo tax mu doxale digganteem ak doomu aadama loo xam ne doxalee ko digganteem ak ñeneen ñu mu bind lan mooy bërëbu doomu aadama ci diggante bindeef yu bari yu wuute yooyu loolu mooy li nga xam ne ci noonu bëgg waxtaane na suñ ci waxtaane xamut ni sax fii la wala feneen ci conférence ñu waxoon ne aadama mi nga xam ne mooy bàyyi doomu aadama yëpp tax ñu ci bëleen doomu aadama muy nit ci njëkk bu ko suñ borom bindee te sant malaayika yi ñu ci jóot ci moom aadama di njaxase lépp li suñ borom bind mu fab ca def ci aadama ba tax li nekk ci aadama nekk ci même mbindeef mu dul nit ba tax aadama moomu mën a nekk xalifatullahi fil ardi mën a wuutu yàlla ci kaw suuf kon bi nekk ci aadama nekkul ci malaayika nekkul ci jinne nekkul ci rab nekkul ci asamaan loolu moo waral bi suñu borom ne inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insanu te ci teg muy nekkoon innahu kaana zaluman jahulan nit ci kóllëreel diine kàttanit mën koo yenu matal ko nam waree bu ko suñu borom wanee asamaaw yi dañu tiit ne ñu attanuñu ko mu wan ko suuf yi ñu tiit dellu gannaaw ne ñu mënuñu ko lépp lu gën a dëgër ci mbindeefam gën ci am kàttan daw dellu gannaaw ndax ragal yem bu réy boobu la nit ne moom attan na ko te dana ko yenu te dana ko matal nga tàmbalee ci yow ma alastu bi rabbikum bés yi ñu toll doomu aadama yenu amaanati diini yàlla teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan doomu aadama de ku mën a tooñ boppam la surtout réere boromam la loolu tax doomu aadama li ci gën a ñaar ñi unsur yi ci gën a itteel ñu yi ñu tuddee madda ak yi ñu tuddee ruux mu di matière ak esprit ñaar yooyu tax laqad xalaqna l-insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina mën a daw ci kawam muy ñu gën a fort ci li yàlla bind mu di ruux ñu di ko wax esprit ba ci li gën a suufe mu di ñuy wax matière al madda doomu aadama boole ko mu di résumé loolu tax doomu aadama yenu amaanatu diine maanaam kóllëreel taxawee diine bi aadama wàccee suñu borom tàmbali def ko mu di yonent aadama ci ñan lañ ko yónni woon ñu ñu jur bu ñu fàttalee ne bi yàlla xamalee malaayika yi ne leen suuf si kat kat bind na ko li wàcc ci ay malaayika ñu di ci jaamu yàlla ba mu xëy ne leen dama ci fas yéene wàcce xalifa ñu xam ne xalifa maanaam kii wutu yàlla ci kaw suuf ñu bari lay boole dafay am loo xam ne malaaka yi amu ko bu seetee ba gis ci lawhul mahfuus allo gi nga xam ne ci li suñu borom bind ñëpp lu commencé ci sa njëkk a bindee ba fi saa di taxaw ñu gis ca melaw nit xam ne dana tooñ dana génne sa ci kaw suuf dana fàtte boromam dana dëng ndax seet bu ko yàlla seet ndax li mu waxoon ne bale dëgg la ci moom la déet malaaka yi ne suñu borom ndax da ngay wàcc ci kaw suuf su sell si jëm nit yoo xam ne daf ci indi sobe di ci def bàkkaar te ñun ñi nga xam ne yaa ngi bind ci leer rek mënuñoo def bàkkaar mënuñoo tooñ mënuñu laa fàtte nga bàyyi nu fi suñu borom ne leen xam naa lu ngeen xamul buñ demee ba ci kanam daan waxtaane loolu
suñu borom dindi ci leneen xam naa li ngeen xamul ak lan moo tax nit ki mën a wutu yàlla ci kaw suuf te malaaka mënu ko leneen mënu ko suñu borom kon ba mu yónnee Adama mu yonent bi njëkk mu am ay doom mu teg leen ci yoonu yàlla doom yi ak sët yi ay yonent bi ci juddu ba bu ñu accès ci jamono yonent bu ñuy wax Idrissa daañu wax ne mooy ci njëkk a bind mooy ki nga xam moo njëkk a sëb xalima rëdd ndax mbind bokk na ci yi nga xam ne ilham la mën a doon maanaam yeetewal suñu borom daf koy sànni ci xolu doomu aadama bañ ko jógee nag doomu aadama mën naa toppandoo dem tos yeneen i bind waaye mbind bi ñu njëkk a wàccee ci Idrissa la moom la bind yi wax Idrissa moomu ba ci Nooxin ba ci Moussa alayhi salaatu wasalaam loolu ñu tuddee ko anbiya yu jiitu yonent yooyu bu ñu daan ñëw kenn ku ci nekk bi nga yónnee da ngay fekk fa nit ñi fa seen xel tolloogul ak fa seen maanaam li ñu tuddee civilisation ak seen i xalaat ak façon ñoo ñuy dundee ñu indi la diine joo xam ne dafay dëppoog loola tolloog moom képp buñ ko weesoo boobu yonent la mu indi woon civilisation doomu aadama weesu na ko xelam ak ñaram ci kaw adduna ak yi muy gis ñu di ko jàngal ak yi muy ballalu dana tax mu weesu maanaam melowoowu ñu yeneen yonent suñu doom yónni leen ñu ñëw ba nga xam ne buñ ko seetee li ko tàmbalee ci yonent yooyu jëppoon ci ba ci diine yëngoot dafa tolloog xelum bu seetee humanité maanaam ak insaniye nit lépp ci fam tàmbalee ba suñu yoni buñ ko jàppoon muy génn jëmmi nit dañ naan diine yooyu dafa ñëw fekk doomu aadama di xalal ñu tolloog xelam ci ñu ngi koy jëfandikoo ñu tolloog xelam bi ñu ci weesoo ba christianité maanaam li ñuy wax diine nasaraan ñëw dafa fekk doomu aadama toll ci li ñuy wax adolescence toll ci waxtu waxambaaneel ba tey xelam ñoragul l'islam moo daje ci doomu aadama ñore ba àgg fu mu war a àgg yëpp loolu moo tax l'islam mat lu gën a mat ci diine yëpp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ana kalla dunatin min dina nubuwwa sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi demee ne nee na tabax boo xam ne dañ koo tabax ba mu des mbaar mi ci kaw li koy muur mu ñëw mëdd ko maanaam mu ñëw sottali ko kon li nekkoon ci diine yahudiya ak li nekkoon ci diine nasraniya ak li nekk ak la ca ñëw lépp l'islam daf koo boole ndax li doomu aadama àgg ci ak ñoram àgg ci ak matam ndax diine yooyu yëpp xam nañ ne bu ñu daan yonente yoo ko daan indi xamuñu këyit booba dañu daan bind ci ay dëkk di yett garab di ca bind ay alluwa di muy nekk loo xam ne lu diis la waxtu woo xamee ne maanaam inondation dënn yi ñu daan wax ñu daan faral a xew ci jamono boobee di yóbbu lël doomu aadama fab lépp lu mu amoon daf daan yóbbu téere yooyu le naka noonu lakk yi nga xam ne ay daay la daf daan lël doomu aadama ñu daw matériel bu diis boobu di ko mën a yóbbaale ñu di ko sàkk ñu di ko ñàkk bu ko ñàkkee faaw suñu borom yónni ci beneen yonent bu fàttali la nga xam ne moom la yonent ba ko jiitu woon la mu jàngale woon te ñu ñàkk ko bu dikkee wax naa ne diine ñaari xeet la ñaari xaaj ni benn xaaj bu njëkk bi mooy lépp loo xam ne dafa aaju ci li nga war a fas ci nga war a féetale yàlla ak ci nga war a teg ndigalam ak yi nga xam ne téere yi wax nañ ne lu am la te gisuñu ko suñu bët na nga ko war a jëmee ak ne la leen ko war a fas ñaareel bi mooy doomu aadama ni muy nekk ci kaw suuf digganteem ak boppam digganteem ak moroomam digganteem ak maanaam jamaadaat yi ci adduna tam war koo jëfandikoo diine ñëw attel ko loolu la ñu tuddee sharia léegi tawxiid lii di sharia tawxiid nag xam nga ni moom du soppiku ni ngay fase ne yàlla kenn dong la amul ndey amul baay kenn sakku ko sakkul boppam itam te jékkiwul jékki am naka jëkk daf koo fekkoon muy abad yi di azal yi di qadim nga xam ne amul bidaaya amul nihaaya loolu diine yëpp indi nañ ko waaye li nga xam ne tey bu ñuy jaayante ak bu ñuy jëndante ñu ko tëralee loolu luy soppiku la ci soppiku dund nit ñi naka noonu itam sama diggante ak sama morom mu mënti doon naka noonu li may lekk lii xaraam na lii dagan na te tëral ko loolu mooy sharia législation mooy loolu wutin bokkul ak tawhid bi wax naa leen ne loolu nga xam ne moom lañ tuddee législation te mooy acte doomu aadama bi ci kaw diggante nag moromam ak yi muy jëfandikoo yëpp loolu lu mën a soppiku la ndax dundu doomu aadama day soppiku loolu waxoon naa ko kon nag ci loolu ñu seet ne diine bi nga xam ne doomu aadama engagé na mais nangu na ko attan na ko te dana ko yenu léegi muy téere bi ñu dund di ko sënëgee ëllëg di ko seet nag ba xam loolu mu waxoon ne mën na ko matal te nangu woon ko dana ko matal wala déet ci loolu
kon diine ay sekkareem doomu aadama daf ko war a njëkk a xam ndax lépp looy jëfandikoo te xamuloo lu ko tax a jëf ak lu muy jëriñ ak na muy jëriñe ak fu muy yàqoo ak lu koy yàq sa njëriñ dana ci ñëw waaye waxtu woo ko xamee te jéem koo jëfee sa njëriñ dana bari boo xam ne amul fu mu ñëw bu ñu seetee ci ay ibaadaat yi maanaam yi nga xam ne moom la lislaam tëral ci ay jëfandikoo mu di ko jëfee benn tàmbale ca fa nit ci duggee ci lislaam muy ñaari baati seede yi muy wax ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga nangu ne yàlla benn buur la boo xam ne moom rek a yow jaamu te ku ko jaamu ko jëriñ la ku ko jaamul ñàkk jaamu ko lor la loolu nga fas ko ci sa xol wax ko ci sa lamiñ jëfe ko nangu itam ne muhammad alayhi salaatu wasalaam suñu borom ko yónni ab jaamam la bu mu yónni ci mbindeef yi loolu muy ñaari baat yooyu boo ko seede wax ko mooy donc bi njëkk ci lislaam gannaaw am li ko topp iqaamu salaat yi mooy taxawal julli nag bu fekkente ne waxtu dafa jot mu fab ndox mu sell moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci xetam soppikuwul itam ci castaam mu jàppe ko ci ñu lislaam digale ñu jàpp ba noppi kàbbar jublu penku julli def position yi maanaam sa bët si jéeg sa jéeg yëpp ni ñu ko waxee am na bu ñu yemee foofu dafa mel ne jëmm yoo xam ne ruux nekku ko jëmm nag bu amul ruux yaakaar naa ne njëriñam dina néew léegi dañoo war a seet lan mooy ruux gi lan moo tax ñu sant ñu julli ndax yàlla amul soxla ci nit ku taxaw jonkan sukk këpp juróom ci suuf rek di taxawaat loolu du dara am na lu nekk ci biir bu ñu seetee ne yonente yi alayhimu salaatu wasalaam dañu mel ne que ay docteur mbirute yëpp maanaam doomu aadama yëpp way feebar lañu dañoo nekk ci hôpital léegi docteur bi bu ñëwee di faj nit ki bu ko seetee ba xam feebaram xam léppam xam la koy war a faj xam li koy faj itam ci wan mela la ko koy joxe xam waxtu yam ko koy joxe kooku ci nga xam ne moom la ñuy faj nii li ko gën a itteel ci jamono bi ci waxtu woowu mooy na jëfandikoo liñ ko sant rek nañ ko def bu bëggee wér bu ko jógee nag soog a seet moom ban xeet ak ban xeet la dajale mooñ ko muy garab sàngam lu tax ñu ràññal ma ko ne waxtu sàngam nga koy jëfandikoo waxtu sàngam doo ko jëfandikoo lu tax mu ne ma boo ko defee nangam yoon nga koy def ci waxtu sàngam nangam yoon nga koy def loolu leneen la waaye ci feebar moom dafa war a njëkkee suñ ko jëfandikoo garab bi ba noppi bu ko jógee nag mu soog nag seet googu nag moo ëmb njëriñ bi loolu moo tax daan ñu ci dem ci kanam ñu wax ñu ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama wax itam ci ay hadis yu bari nga ne leen xam nit ki bu fekkee ne kàbbar na waxtu yi mu jàpp na ba noppi allahu akbar bi ñuy wax jublu penku fas yéene foofu armal lan la tekki armal mooy dugg ci dara léegi yaa ngi woon ci bitti dugg nga ci néeg bi léegi ameetoo dara ci atti bitti atti néeg bi rek nga amee damaa dama gis waxtu jógee taxawal jublu penku xam ne léegi kàppar fekk ko defee yëkkati ñaari loxoom wax na ne bàyyi na lépp luy adduna xelam waratu la dolli ci adduna daf ko war a bàyyi ba mu sell léegi mu jublu ci boromam xam ne suñu seede ne mi ngi taxaw ci kanam yàlla mu teewlu ci xolam màggu suñu borom tabaraka wa taala xam ne mu ngi deeyaaleeg buur bi nga xam ne moo ko sàkk te moom léppam te fu ko neex dina ko te lii la ko sant mu teewlu ko ci bi mu tàmbalee ba bu muy àggal waxtu woo xamee ne kabar na kabar boobu jublu penku mu ngi jàng alquran faatihatul kitaab lay njëkk a jàng saar woowu nga xam ne moo ubbi téere bi njëkk la wàcc waaye moo ubbi nag mooy lan mooy caabi waxtu woo xamee ne taxaw nga kabar nga jàng boo jàngoon junni saar te njëkk woo faatihatul kitaab amuloo julli ndax yaa ngi ne nekk bëgg dugg ci néeg boo xam ne kenn ubbiwu ko boo jàngee faatihatul kitaab ak saar bi sot yaa ngi teewlu ne lii ngay waxi suñu borom bu sell bi te suñu borom azza wa jalla ci boppam moo ko njëkk a wax malaaka yi soog koo wax yonente wax ko jullit yëpp di ko wax nga yëg ne yaa ngi tudd kon lu am solo lu am maanaa alquran nekkul mbindeef nekkul loo xam ne lii dafa sosu nekkul loo xam ne itam dafa am yemukaay nga teewlu loolu lépp kon yaa ngi déewaaleeg suñu borom yaa ngi taxaw ci kanamam di wax ay waxam waxtu woo xam ne jeexal nga faatiha ak saar yi rukkoo bi ngay rukkoo ñi ngay sëggee da ngay wane ne dam nga sa bopp ci kanam màggu yàlla bi nga teewlu loolu la fas ko ñi nga jàpp ci sa ñaari bëtu woon na nga fas ak taraxlu boobu nga fiy fas boo sëggiwaatee ba taxaw boo këppee sëggee dara du xarab ci fab li gën a tedd ci nit ki te mooy kanam gi jëbi bakkan bi mu këpp ko ci suuf li gën a suufee li nga xam ne ci la nit ñuy dëgg dara du dul taraxlu da ngay wane ne wàcc nga ngir seede sa màggu borom wane ne yow nii doo dara ka suuf si ci nga jëm nga siggi
ba ak maanaam ba jëf julli yëpp jeex dafa ruux gi moo di teewlu bi nga war a teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanam rabbul izzati azza wa jalla nga teede loolu ci sa xol te bañ ko bàyyi bu dellu mukk sax say xalaat ci adduna bis boo xam ne nag nit ki dafa jekk woon waxtu wu ko neexee mu ngi xalaat mbiri addunaam ba julli jot du ko mën mukk nit ki daf ko war a tàmm ci sudul julli fa man yafaluhu fi xayri salaat la yafaluhu fi salaati képp koo xam ne doo jéem a teewlu ci lu dul julli bu julli ñëwee doo mën a teewlu nee ñu sallallahu taala wa sallam mës na wax saxaaba yi ne leen ku ci mën a julli ba àggale te sa xel du dem mukk ci adduna dara lu jëm ci adduna waaye yu bare ñu ne Ali ibn Abi Talib ñu ne Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma julli ba àggale ñu wax ne lam leen digoon ay xar la gépp xar ñu ne jëloon la ñaari jëloon la mun leen da ngeen ci fab benn ñenn ñu ne dafa kenn ci bi mu jullee ba noppi muy Abu Bakr wala muy Ali bu mu demee ba ci digg bay bëgg a tëmmal dafa ne waaye ñaari jëloon xelam dafa ne ñaari jëloon ñi bu ma ci war a jox kon xelam dem na ci adduna ñu ne déedéet dafa wax ne man yan buum laay yóbboo xar yi ndax ñu ne dugg ma loolu itam dafa wane ne rek jafe na waaye doomu aadama loolu maanaam li ñu tuddee apprentissage la njàng la moo xam ne nit ki daf ko war a def ci xolam ba lay julli ñëw bu julli ñëw itam ndax nit ki julli gi ba mu tàmbalee ba muy sëlmal fépp soo ko xamee ne xelam génn na ci loolu xelam dem na ci mbiri adduna rek booba nit ki duñ ko fay loolu ci diggante bi kon bu fekkee ne ba mu sàbbaree mu ngi xalaat mbiru dépense wala bor bu mu amee wala fu mu jotee loon dara ba muy sëlmal julli ba du am dara loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam ne naxam doomu aadama dana julli ba noppi te duñ ko bindal sax genn wàll duñ ko bindal sax kaar ba duñ ko bindal sax fukkeel ba loolu wane na ne ñaari nit mën nañoo bokk julli ñaari rakka kii ñu fay ko ci yool bu ko ne diggante asamaan ak suuf kii du ci am dara mu am ci mbugal ndax xalaat yooyu bu fekkee nit ki teewlu ko dëkk dul am dara ci tey bu fekkee nag melaw zahir yi nag daf koo wàññi ni ki tey ni mu war a këppi joon na mu ko war a defee ci atibaal ak tumaani ne maanaam yàggaay ba mu fa war a yàgge dafa cof rek na ganaar gi dëkk kooku moom sàcc la sàcc ci julli nag sàcc ci àlla la ko gën a dagan kooku moom ndugal la koy am bu ñu seetee daan gis ne julli mooy azamul ibadaat yi mooy jaamu yëpp jaamu bi ci gën a màgg mooy julli loolu moo tax ñu ne yomal koy am nit ki bu ñu indee jëfam mu toll ne ay angaar itam bala ñuy seet dara julli la ñu njëkk a seet su fekkee ne sellal na julli ñu seet li ci def lépp lu ci baax ñu nangu ko su fekkee ne sellalul julli bu ñu seet daraam dañ koy taxañ xëpp ko ciy bët sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana toog di waxtaan ak ñun waaye bu waxtu julli jotee rek day mel ni xamatuñu dafay daal def ne bërëb rek wan mu gannaaw du suufaale mel ni xamatuñu daal di jubli ci julli bi julli dafa mat di teewlu balay jot sax ndax nee ni yawmal qiyaam dana am gaa yoo xam ne bu ñu dajee ci béréb ba seeni xar kanam day leere ni biddiw bu ñu leen laajee ana lan moo leen jox leer gi ñu ne ñun day bu ñu masaan dégg nodd gi rek waaxu ñu wuti jàkka ja ñeneen ñu seeni xar kanam mel ne weer wu mat ci guddi fukki fan ak ñeent bu ñu leen laajee lu ko waral dañu ne ñun daal bu ñu dañu daan jàpp di xaru nag waxtu wi fekk waxtu wi jotagul ñu jàpp di ko nekk ñu ñëw seen xar kanam mel ne jant bi ci leeraay bu ñu leen laajee ñu ngeen daan gisee dañu ne ñun nodd gaa ngi daan fekk ci biir jàkka ja te dañu daan teewlu kon julli bokk na ci yi nga xam ne mooy yi gën a màgg ci lislaam julli war ñu seete ci jullit la ci di jullit te julli nga manqué ci dara lim la mën a lor amul dara leneen lu la ko mënul lor am na ci bu ñu wax ak sihhatul mardiya wax nañ ci ne Moussa alayhi salaatu wasalaam benn jigéen dafa mës ñëw fekk ko ci néegam ne ko man de waay damaa def lu bon dégg nga ndax daal xaw ma sax suñu borom dana ma mën a baal li ma def wala déet mu ne ko li ma def lan la mu ne ko dama moy ba noppi rey doom bi yéen yàlla Moussa tiit daw génn néeg bi mais ndax defe ne xëy na léegi mu ko wàcc asamaan boole leen ci ñoom ñaar bu mu dàqee jigéen bi ba mu dem suñu borom daal di koy wax ci wax yu ne ko yow de li nga def lu rëy la xanaa xamuloo ne kooku li mu def lépp bàyyi jullee ko gën a bon te bu ne ngay dajeet ñu bàyyi julli te du ma wàcc mbugal lakk leen boole la ca yonent Yàlla Moussa daal di tuub woowaat ko mu ne ko déedéet da nga ko war a xamal yoon boo ko xamalee yoon xëy na dina ko bàyyi waaye bu ko daw léegi nit bu la dikkalee ci jaaxleen da nga war a seet mbiram ndax ci dem ba jàjju ba ragal ngir li mu jëf parce que yéene génn di laaj ku ko ci tane kooku bu ñëwee nga gën koo dolli tiit yow dafa mel ne tu nasiru wala tu basiru suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne basiru wala tu nasiru nit ñi da ngeen leen di xemmeem loolu islam waaye bu leen leen ko diisalal bu leen dàq loolu moo tax julli suñu borom dafa ne fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan al ghayyu xuur la ñu ne ab teen bu nekk ci safara
ñi neñu ñi bàyyi julli rek ñoo cay dem ndax ñooñu safara ci boppam dafay musli ci xurwoowule xurwoo ci boppam teen nga ca boo xam ne xurwoo ci boppam day musli ca teen ba teen boobu la jaana nga ca yoo xam ne moom itam dafay musli ci moom te ki nga xam ne bàyyi na julli ak ki nga xam ne dafa toppatoo ba am xam-xam ba noppi di def lu ko neex ñoom ñaar la ñu ne ñooy buntu biiru jànge léegi kon julli war na noo xam fan lañ ko teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax kenn ci yéen su amoon ak dex ci bunt néegam bis bu nekk mu sangu ca juróomi yoon ndax ci lim dana des ak moom ci moom ñu ne ko déedéet mu ne leen julli juróom noonu la demee inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar doomu aadama waxtu woo xamee ne jox na julli xaqam suñu day jóge si julli de mel ni ko ndeyam juróom ci ñàkk bàkkaar ndax julli itam dafay tax dootu def lu bon dootu neex ci xolam te lu baax rek mooy neex ci xolam julli nag bala nga koy mën a sellal faw sa biir bi nga lekk ci lu dagan wala sa yaram bi nga sol ci lu dagan ndax lu xaraam dafay ñoddi lu xaraam bépp lekk bu newul day xëcc bàkkaar nee ñu kul ma shi'ta tafaal mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shakla boo dee def lu la neex lekk bàkkaar bu ne da nga ko gis boo dee jot def itam koo jot xaritoog moom gis bi bon bi nekk jómbul ci yow da nga ko gise kon waaye julli moom bokk na ci li nga xam ne war na noo fas ne mooy bu fekkee lislaam néeg la bunt bi mooy julli ci la nit di dugg ci lislaam ci la nit di génne ci lislaam waaye lislaam fonk daan wax ne juróom la wax nañu léegi ñaari baati seede yi mais engagement la wax nañu julli bu jeex sax waaye waxtaan yi dafay war a gudd te yaakaar naa ne bu fekkee ne topp nañ ko ñeneen ñi ci def yu am solo la te kon buñ ko mën a àgg ndax jamono ji duñu ko may waaye gannaaw julli koor a ngi fi xaj a ngi fi jihaad a ngi fi gannaaw jihaad sàkk xam-xam a ngi fi ak mudul ak asaka te yooyu yëpp war nañ leen a waxtaane bala ñuy dem ci te mbir xam-xam lu gudd la kon ñu bàyyi foofu julli gannaaw suñu borom dafa wax ne iqaami salaat wa itaa zakati julli benn la fi gannaaw bi ñu tuddee ñaari baati seede yi ak si la ñu tàmbalee ci asaka ndax suñu borom moom la ci teg iqaami salaat wa itaa zakati asaka mooy lan asaka mooy xaaj bu ñu la sant nga di ko fab ci sa alal di ko joxe wax nañ la fan la alal ji tollu ba nga war ko caa génne wax nañ la li nga ciy jël ñaata la toll mu ngi cëre sëq yi du ci xaj wax nañ la itam ban waxtu nga koy génne boo ko génnee wax nañ la kan nga koy jox li nga xam ne moom tax a toog ci rek moo di wax lan mooy roox ji lan mooy njëriñ li lan moo tax ñu di ko def léegi bu ngeen ci jógee nag bu ngeen fekkee borom xam-xam yi nga xam ne toppoo nañ sëq yi lu ci nekk bu ngeen ko laajee daañu leen ko wax asaka ci alal lañ koy génne alal mooy lan nee ñu almaalu shaqiqatu ruux shaqiq la ci ruux shaqiq mooy lan mooy ko bokkal ndey ak baay kon alal dafa mel ni moo ko ruux ñoo bokk ndey ak baay ci nit alal dafa sax ci xol te xol ni mu seet xol mooy lan xol mooy bérébu ngëm mooy bérébu iman kon nag béréb bu ko ñaar dee xëccoo te ñaar ñu bokkuñu suñu jëm war nañu seet mbiram gannaaw alal ci xol la sax te dafay jéem a occupé lépp maanaam dafay jéem a jël xol bi yëpp te lii maan itam ci xol la war a sax te dafa war a jël xol bi yëpp kon ñoom ñaar nañu seet naka nañ lañu war a toogee ndax alal dafa am li ñu ci tuddee daruriya ak loo ci xam ne moom nekkul daruriya doomu aadama ji rek lay soob am na li daruriya mooy li nga xam ne mënu la ñàkk nit fekk ñuy dund ci àdduna am na loo xam ne mënu koo ñàkk te su ko amul war na ci moom li ne ci boppam sant na ko mu jóg wuti ko waaye am na koo xam ne bu ko amee la mu am bu ci yeneen li ci def moom moo ko mën a ci bànneexu boppam bu ko neexee mu sàkk bu ko neexee mu bañ koo sàkku l'islam daal santati ko ci dara léegi nag dañuy seet waxuñu xaaj bi njëkk bi nga xam ne mënu la ñàkk waaye xaaj bi nga xam ne mën na ñàkk mën na am ci doomu aadama bi nekk ndax nit ñi dañoo wuute ay wërsëg daañu ko waxtaanee suñu borom noppi na ci wërsëg daan wax ban xeet la gannaaw alal noonu la saxee ci xol da ngeen fàttaliku ne Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne amoon na doom joo xam ne werante nañ ñi naan Isxaaq la ñi naan Ismaïla la bëggoon na ko bëgg boo xam ne saxoon na ci xolam ndax li mu xamoon ne doomam ji yonent la da nga tam xamoon na ko ne itam ci saalixoon yi la bokk doy waar la bëgg gën ko bëgg moo nekk na ci xolam te fekk bëgg gën bëgg yàlla ak gëm gën ko gëm nekk ci xolam suñu borom nag dafa fiir bëggul la bokk xol dara bëggul moom bokk dara xol dafa bëgg moom rek moom ko suñu borom gannaaw Ibrahima yonent la suñu borom digal ko ne ko na nga rey sa doom bi ndax di ko seetlu loolu lan la mooy li ñuy wax sacrifice xam nga ni ñu ko mën a waxee ci wolof tadhiya léegi mooy nga seet li nga gën a bëgg
nga di ko tàggoog moom ak meloo tàggoog mu mën a doon ngir leneen lu tax leneen loola ko loolu dafa wane ne kon léegi gën a bëgg masalan tey su fekkee ne da ngaa bëgg a àgg tey ngir di ko seet ndàmbal alal waaye ci diggante bi am na ci ndàmbal alal loo xam ne boo ko yàqul doo mën a àggatalee nga dagg sax almet ko sa teg ci nii wala nga toj ko ngir bëgg a àggatalee kon dafa wane ne lala moo la gënal léegi itam lépp li nga bëgg boo ko dee yàq wala nga di ko rey wala ngay tàggeeg moom ngir bëgg leneen loola nay muy yàlla dafa wane ne yàlla moo la gënal lii loolu moo tax Ibrahima ñu sant ko mu rey doom jooju Ismaïla daañu jàng ci téere yi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulu jannata habwan Abdurahman ibn Awf ci saxaabi yoon yi la bokkoon ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne gis naa ko muy raam di dugg àjjana bi ñu seetee loolu lu ko waral Abdurahman ibn Awf dafa nekk nit ci bari alal lool ba mu bari alal nga xam naa ne ci xol la sax ñu naan itam ci xol la sax Abdurahman ibn Awf bokk na ci fukk ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii seen àjjana wóor na ma ñu xamal na leen ko ne leen da ngeen dem àjjana bi nga bariwaayu alal bi nag di xëccoo ngëm bi ñuy xëccoo xol bi ñaar bu ñuy xëccoo ci ëpp doole mooy wat waaye bu fekkee ne ëpp na ko doole lool dana ko wat bu gaaw dana ko diri bu gaaw bu fekkee nag tuuti la ko ëpp doole dana ko diri bu yéex mën naa mel ne raam loolu moo tax iman moo nat ci xolu Abdurahman ibn Awf iman ja bànneexu ngëm gi moo nat bànneexu alal ja moo tax ngëm gi di ko wat jëme ko àjjana waaye alal ji déndoo bi nga koy déndoo moom tax na muy yéex ba mel ne kuy raam bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam wax na loolu le Abdurahman ibn Awf dégg ko dafa dal di fekk ngoon dafa jot jur goo xam ne dafa fees Madina fees mbedd yëpp di ñëw ñu laaj ko moom mu ne Abdurahman ibn Awf bi nga xam ne dégg na wax yonente boobu alayhi salaatu wasalaam mu dal di joxe loolu lépp ci yoonu yàlla kon bu ñu seetee mbirum asaka moom tax di wax dama bëgg a wax rek ne ñu metti la ci doomu aadama mu yëkkati alalam di ko def fenn loolu bu fekkee ne ñu ngi koy def te ndigalal yàlla tax lii dafa xam ñi tax mu di ko jëf la muy jëriñ ak li ñu koy dikkal ëllëg xam buur di ko digal bu koy def dana woyof ci moom te dana woyof ci xolam rawatina boo xamee ne xam na yoon bi ñu ko ci dig mu toll mu xam itam ndigal ñi nga xam ne moom lañ ko dig ci mu ñàkk ko def ni mu toll suñu borom nee na ci alquran wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi adabin alim wa man yuhma alayha fi nari jahannama fataqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun su doon ne nag gaa ñi nga xam ne dañuy dajale wurus ak xaalis wala alal ju mu mënti doon te duñ ci def dara ci yoonu yàlla bu keroogee dañ koy ruyal ba mu tàng dañ koy tàngal ba mu tàng nekk ay bolde ñu di leen ko ñaas ci jéeg ci ay wet ak di leen ko ñaas ci seen gannaaw naan leen mos leen ko lii mooy li ngeen dajale woon te nay ci yàlla su doon ne lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim du doon am mukk li gën seet leen li leen gënal ci seen xol ngeen def ko ci yoonu yàlla kon asaka ci vache bi moo di xaaj boo xam ne li ci gën a bari fukkeel lay doon da ngay wàññi juróom-ñeent nga moom ko fukkeel bi nga génne ko muy xàq yàlla nga jox ko jaam boo xam ne dafa lot dimbalee ko loolu di itam ci zahir siyaasa maanaam politique boo xam ne l'islam daf koy jëfe ndax ñaare bari na boo xamee ne nit ci bari le ci amul dara dana di am mbañal di def seen diggante ndax day gis ne moom seetaan na ko loolu dana ko bokk na ci yi koy dindi kon am na njëriñ loo xam ne ci zahir njëriñ baatin bi moo ko gën a bari bu fekkonte ne itam asaka dañoo continuer di wax ay mbiram ak i baaxam ak yi ci nekk yëpp itam dana yàgg waxoon naa ne ponk yu bari lañu war a waxtaane ci l'islam gannaaw asaka xam ngeen ne itam xaj bokk na ci ponk ci l'islam xaj nag sart nañ ci ne nit ki na ko mën képp koo xam ne bàyyi nga julli bu fekkoon ne jaay ci l'islam a taxaw dañuy lay taxawal ne la yow ñu la koy julli benn nga ne man de xam naa ne julli war na waaye damay julliwul am na lu nga wax ak lu la mën a tax a julli rek nga wax ko wala nga ne man de julli dama fasul ne war na julli daal warul bu fekk si nga xam ne dafa ne julli nangu naa ne am na waaye man julliwuma ndax nangam dañ koy taxawal ne ko léegi waxtu yi bu waxtu yi ba nga xam ne léegi boo si kàbbaroon doo mën a àggale benn rakkaate waxtu ñëw rek ñu dal lay rey buñ la reyee nag dañ la jàpp ne julli ndax nangu nga ne julli war na daañu la sang bu doon xadd maanaam suuf rek lay doon dañ lay rey ne comme wutal bu ñu rey kenn du la jullee kenn du la sàng kenn du la yóbbu ko bànneelu jullit ña te bànneel kenn du ko jëganam dañ koy maasale mais xaj bi ñu rey suñ ko fi wala fas aj nag asaka ku ko bañ ci doole dañuy yebal ay nguuru islam bi da yebal ay gendarme bu ñu ñëwee daal di dugg sa kër par force daaj ji buntu ya seet sa alal wàññi ko nam toll la ko war a jël ñu génne ko aj nag ku ko bàyyi dañu man tarakal hajj fallahu hasbuhu dañ koy bàyyil yàlla ndax dafa am ay sart moom te sart yi mënuñu koo xam mën na nekk loo xam ne day doon diggante jaam bi ak boromam waaye aj buñ ko seetee ñu sellal ware woon ci yun wees yëpp noonu la ware ci xaj
bi nga xam ne am na ci alal ji ko law ak wér gu yaram gu mat boo xam ne war naa tax mu di aji mu xam ne yàlla teg na ko foofu mu fas yéenee teg santaane yàlla boobu ñu taxawee ko na mu waree bu jëpp am na lu mu war a fas na fas ne bu yàllaa ko digle dafa war ci baatam bu ko deful itam bu dee te yàlla xam ne mën na ko dana ko laaj ñu fas loolu te mu xam ne it mu ngi gis joo xam ne du am xatar la ndax gis bi jafe la du metti la te du bari ay sikk la du bari njëriñ la nag waaye mën na koo def ba noppi xamul daañu ko nangu wala duñ ko nangu loolu la na ko tiital du dem ñu muy àndal ci yoon wi bu mu di seet seeni awra bu mu di seet lu ñaaw lu mu xam ne bu di di leen ko waxal bu mu di seet ci lu yàqoo waaye lu mu xam ci laa biire ci luy baaxal moo xam ci zahir la wala ci baatin mu leen ko wax bu demee itam na fas yéene matal ponk ak lépp lu ci nekk ni nga xam ne noonu la ko yàlla santaane mu defe ko ni bu ko defee bu matalee bu ñibbi ci itam ne tuut ndax gis na gis juri yoo xam ne xamul li ci yàlla def bu jëkkee buy fas ne moo gën kenn ku dimu leen wala ko demoon na fekk ñu gën a sax saraxal boppam gën a wàcce boppam gën a xam ne ngëneel yàllaa ko moom te ko soob la koy jox ku def noonu bu soobee yàlla am nañ yaakaar ci ne suñu borom nangu na sa xaj aj bi ñu nangu nag lan mooy yeelam bu seetee mbir li aj dana bari ba nga xam ne dana doy waar alxajjul mabruur ajruhu ma bayna samaa'i wal ardi lan la ma bayna samaa'i wal ardi alxajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa al janna aj bi ñu nangu yoolam fees na diggante asamaan ak suuf aj bi ñu nangu amul fay bu dul àjjana am na xadis boo xam ne am na sax ci isnaad bi lu doy bi waaye xadis la bu ñu solo ñu ci gën a am bàkkaar mooy ci taxaw arafa ba noppi jàpp ne bàkkaar desee na ko deseetu na ci moom alayhi salaatu wasalaam nee na iblis kenn mësu koo gis ñu tarax te ji tel ne waxtu yi nga xam ne ni doomu aadama yi ñu ngi taxaw arafa kenn mësu koo gis mu mer mu tere noonu kenn mësu koo gis mu am naqar wu tel ne waxtu woowu ndax añaane bi mu añaane jullit ñi aj ji ndax njëriñ ñal aj li mu xam ni mu toll ndax Seydina Omar radiallahu anhu am na bis muy suul alxajar la seet di jooy daw ñu ngi naan yow doj lii xam naa ne doj rek nga mënuloo jëriñ mënulaa lor bu ma gisul woon yonent yàlla bi du la séen kon du ma la séen bu geesee gannaawam def ci alimaamu Ali ibn Abi Talib daal ne ko yaa Ali haahuna tustabu al-abarat wa haahuna tustajabu da'awat Ali fii wañu tuure suñu rangoñ fii la suñu borom di nangoo ñaan mu ne ko amirul mu'minin bu wax ne doj yi du jëriñ du lor doj yi dana jëriñ dana lor mu ne ko aha mu ne ko waaw mu ne ko naka loola mu ne ko yow ma alaf ci keroog ba suñu borom ba nga xamee ne bind na ruux yi te bind du jur yi nga xam ne ruux ba mu nekkee moom dong jotee du ak yaram dara dafa xamoon borom ndax ci leeri suñu borom lañ ko bind kon ñu malaayika yi suñu borom ne leen alaf ci rabbikum ndax du ñu seen borom ñu ne bale ruux yëpp nangu boobu mooy wëllëre woowu ñu fasante ñu ne gis booba suñu borom bind na loolu le bind ko mu di leetar ñu wan na loo ko daj woowu la ñuy wax alxajar la sot loolu mooy sa ñu wàcce ko ci kaw suuf ak soo ñu ko placé bu keroogee day seede ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ko te fóon nañ ko keroogee noonu yamal qiyaam dañ ko saxal ay nopp saxal ko bët jël mu romb mu ne sama borom fii day daf naa sànkoon ci adduna bu ko defee day mel ne que ci mun la maay te mun la ko wax bu fekkente ne nit ki daf koo soonoon nga xam ne def na aj dana ware dana ne sama borom ci jaam bii day nañ ko teral ndax teraloon na ma defoon na sama xaq li nga xam ne mooy xaqam ci man mataloon na ko kon nag gannaaw day seede ñu ci jaam ñi te bu boobaa téere booba bu ko génnee lii jaam ñi fasante woon ak suñu borom dana ne ci mataloon na sama ko seedeel ci xamalu ma ko dara wala ci matali ko mën na lor mën na jël Sidna Omar ni ko waaw béréb boobu ci boppam dafay béréb bu mag boo xam ne nit ki bu koy dem am na melo woo xam ne sant nañ ko melo foofa ndax gis na ne alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne maanaam conquérir na Makka bi nga xamee ne notaat na waa Makka bu ko fa génnee ba mu dem Madina ba mu amee doole ba dellu si waat bu lay dugg ci xaram ba gëléem googu mu war naka bi ñu daan wax xaswa yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa lënk li muy tëdd ngir di taraxlu ngir bërëb yu tedd yooyu da nga di seede ne dañ alxajarul aswad yaminullahi fil ardi daju ñuy woowu ci kaaba bi ñu tudd ko alxajarul aswad mooy ndeyjoor yàlla ci kaw suuf ndeyjoor bi ñu ci ne daj woowu mooy loxo yàlla waaye li nga xamee ne ndeyjoor dañ koy séen ngir di jegeñ lu kooku dégg nga ak di ko fonk noonu la ñuy fonk yàlla kenn gis ko daj woowu noonu lañ koy séene ngir mel na ko tey nga wone bu doon loxo yàlla ngay séen moom ngay nga suuf sallallahu alayhi wa sallam
ci teral bi nga xam ne moom la suñu borom teral béréb yooyu dañ koy dugg dafa luñ tëgg taraxlu la mu mën kon nag beneen jaam bu mu mënti doon nga dem ci béréb yu sell yooyu de war nga teewlu loolu am na yu bari yoo xam ne waratoo ko faa wax am na yu bari yoo xam ne waratoo ko faa jëf waru la xotti or may béréb ba war ngay teewlu faw war ma ji ko yàlla warmaal nga def ci sa xol def ci sa xel di sàmmonteel moom foo toll ba tax na sax loolu moo tax ulama yi sopp nit di ko yàgg gu mat ndax fu mu yàgg rek da nga koy dal di miin te boo ko miinee jeexital bi muy jeexital ci sa xol dootu toll na war a toll waaye wër bi muy wër kaaba gi ci boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yemal xiyaane ba ñuy toog ci gis yi amul benn gis di diisene wër kaaba ga amul benn gis boo xam ne daañu ñee borom ñu ñu ñeewee nga xam ne moo wër kaaba ga te gisam ñu nangu ko ak du dem sax ci ñu ba ci boppam ina awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaarakan hudan lil aalamiina ndax ci leen lu bare la te li ma waxee woon di tonk l'islam yëpp war nañ ci jaar te loolu du dara du muqaddima ci waxtaan bi ñu bëgg a wax tax na may ma gën a yaatu ci xaj waaye gannaaw julli ak asaka ak xaj jihaad a ngi fi jihaad mooy lan jihaad ñetti xaaj jihaad la am na jihaad bi ñu tuddee jihaad bu ndaw ak jihaad bu mag jihaad bu mag bi te jihaad bu ndaw bi mooy boo xamee ne jullit ñi dañ leen ëpp doole war leen néewal doole yonent nekk fi wala ku ko wuutu xam ne jihaad war na ñu daal di màng jullit ñi ñu daal di màng jullit ñi war a xeexi ak yéefar yi ndax loolu lu ko waral yéefar yi bu ñuy netee dañuy tere suñu diine te jëfandikoo suñu diine am nañ ci xaq te ñi nga amee xaq ci défendre sa alal ba nga xam ne yoon may la nga xeex ci baral nit may la bu la suuf di bëgg rek nga gis ñamu jàmbur nga xam ne da nga bokk ni ci da nga dee yoon may na la sant na la nga xeex ca donte da ngaa rey ba ko itam wala ñu rey la te ñoonu waxtu woo xamee ne yéefar yi ëpp nañu ñu doole wala bañ nañu woote l'islam ñu sañ koo maanaam daal ñu wax rek daan ñu attan ko ñu war koo def ñeneen jullit ñi ñu bëgg ñu koo tere boobu jihaad dina war jihaad nag bokk na ci li nga xam ne yoolam kenn xamul ñu toll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna maa sawaabul ibadaati fi ljihaadi ka bastatin fi lbahri jaamu yàlla yëpp seen yool buñ ko dondalee jihaad dafay mel ne yool mu tafli ci wetu géej gi ni taflit ni ni géej gi ëppante moom kon jihaad lu am solo la te loolu nag mooy jihaad bu ndaw mooy ñu bëgg a waxtaane jihaad bi su dee jihaad waxal nit ñi moom amul laaj ko damee daanaka moom soxla kenn du ko sang sax soxlawul dara ñu mu doon xeexe deretam ak yére yi ñu ko suulaale moo koy seede yomal qiyaam ndax ci jihaad waxal nañ ne nit ñaari xaaji ci nekk roox ji ak jëmm ji roox ji muy gën a selle la nit ci gën a xame yàlla ci muy gën a texee nit ci ñu ko xolam ñu ko gën a jëm ci adduna la ñu gën a nekk noonu lay gën a sore yàlla noonu la xam-xam buy jëriñ it noonu la ko gën a jafee ki nga xam ne nag day jihaar yi moom dafa jaay dundam jaay alalam jaay bànneexam jaay këram jaay léppam dund ko yàlla suñu borom ne inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al jannata suñu borom jaay na jullit ñi àjjana ñu ngeen ko jaayee seen deret ak seen alal kon jullit bi nga xam ne mu ngi jihaar yi fas na yéene ne deewu bu dee àjjana la jëm ndax dara amatul loo xam ne moo koy téye ci adduna wala moo koy fekk jëm ci adduna ndax bu ko wóoree ne day dee rek léppam génn ci adduna xolam gestooti jëm ci adduna loolu moo tax amul benn bàkkaar moom ki nga xam ne dafa judd sax daal di dee moo ko gën a ñàkk bàkkaar ndax xëy na su judd yuuxu boobu mu yuuxu mën nañ ko laaj te moom du ko jaari bi nga xam ne nag aji jihaad suñu doon dafa wax ne yoolam ñu ëpp yoolu yeneen jaamu yàlla yi mu ngi mel ne taslit ak géej mën nañ ëppante te jihaad jooju ñu tuddee ko jihaad ji ndaw kon jihaad ji mag bi mooy jan jihaad ji mag bi mooy sa naan bi gën a mag yàlla boole la ak moom du fexee ngir ñu la lor nga war a xeex ak moom ba yow du la lor moo di bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na a'daa'ika nafsa allati bayna janbayka sa naan bi gën a rëy
bi gën a bon ci yow mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàllwet maanaam rek mooy sa bànneex sa bakkan nag jihaar ak moom moo ëpp yoon jihaar ca jeesi jë ndax li tax dafay luy sa jiru bakkan feeg yaa ngi dund jihaad boobu du jeex te jihaad boobu moom jamono bu néew la mën naa am benn bëccëg lay doon wala ñaari fan wala sax ay jamono rek ay heure ay waxtu nga jëmate lii nag moom dafay loo xam ne dañ ko fas yéene wéy ba faw jihaad boobu mooy jihaad bi nga xam ne buñ ko dendalee jihaad bi ñu waxoon ne ñu mu ëpp yeneen jaamu yàlla yi yool mu ngi demee ne nit géej gi ëppee taslit yi moom itam ñu muy ëppee jihaad boobu yool ñu géej gi ëppee taslit yi ci réyaay même jihaad boobu ndax jihaad boobu moo lay sellal dangaa mel ne ku ñu tëjoon kaso jihaad jooju moo lay génne ci kaso bi yóbbu la ci biti nga am sa liberté ndax waxoon naa sànq ne yonent yi dañu mel ne ay fajkat maanaam ay docteur nit ñi di ay ñu feebar ñu war leen a faj kon yonent yi li ñuy faj ci nit ki mooy roox bi la ñuy sellal te moom mooy bànneex boobu fexe ba dootu ko topp maanaam bakkan boobu dana ko faraxalal bakkan am na ay gànnaay yoo xam ne gànnaay li muy gànnaay moom ci boppam ngir mu not la yooyu itam am nga gànnaay yi la yàlla defal ngir nga mën koo not gànnaay yi nga xam ne moom la am mooy reggaay ñaareel bi mooy jaxasoo nit ñi bu fekkee ne yaa ngi jaxasoo nit ñi fa la jël fekk baax fa la wax lu sa yoon nekkul fekk baax am na nit koo xam ne ba mu gaañoo nit ñi dañ koo xamaloon lu rafet ci jamono yonent bi ba mu deewee ñu ne ah kooku de moom soxla yu kenn di tiit ci moom àddina lu jëm yonent bi ñu leen déet di leen ko wax mën naa am daana wax lu yoonam nekkul sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne gisagul lu dul reeloo ñu muy waxal yomal xiyaam dana ci xalambaaye ci xuri safara lu toll ne diggante asamaan ak suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama suñu borom bind ci lu gën a mën a lor lamiñam Sidna Abubakar Siddiq mi nga xam ne gannaaw bu yonent bi yooyee moo gën a réew mbir ci jullit ñi Sidna Omar mos na ko fekk mu tàllal lam ñi jàpp ci di xëcc mu ne ko lii ko waral ñu ne ko daf maa rotal ca rotuwaay ya te bakkan yëru lay notee kon bu ne regaay moo ci njëkk ak jaxasoo te jaxasoo ci la lamiñ di fekkee wëttuwaayam bi nga xam ne bu doon la ci moom muy cëri nit ñi lamiñ yarami nit ñi nga xam ne ak seeni ayib yi lay def di wax te di ci nekk gën a aay lu gën a aay yow nag sa gànnaay yi ñu koy notee bu njëkk bi mooy xiif di ci def mooy boru ñetteel bi mooy tudd yàlla mooy xol nit la boo xam ne ñaari bunt la am te ñaari rek ci mën a dugg seytaane ak turu yàlla loolu tax ñu ne turu yàlla day xeex ak seytaane ñu naan turu yàlla moo mën seytaane waxtu woo xam ne seytaane bëgg na dugg fekk sa xol fàttali ko yàlla nekk ci benn ngay jàng alxuraan wala ngay tudd yàlla wala ngay julli di dugg day dellu waaye waxtu woo xam ne itam leer yàlla bi dugg ci xol bi fekk seytaane ne ci moom itam di dugg day dem seytaane nag suñu borom daf koo jox kàttan yoo xam ne dafay ànd ak jaxasoo deret nit di wër yaramam di dugg ci xolam di dugg fu nekk dara mënu koo téye lu dul tudd yàlla dégg nga kon nag loolu lépp doomu aadama amee ko ñu ñeenti noon yoo xam ne dafa war a xeex ak ñoom bu njëkk bi mooy nafs boobu moo xam mooy bakkanam ñaareel bi mooy seytaane ñetteel bi mooy bànneex ñeenteel bi mooy adduna yi ci wax waxoon naa ne alal am na xaaj boo xam ne lu war la kon war koo ñàkk adduna itam lépp loo xam ne mën loo koo ñàkk ngir sa dund nag loola tax ñuy wax adduna li ci wax li ñuy wax mooy lu def li nga xam ne dafa ëpp nga xam ne mën nga koo ñàkk te du la wàññi dara loola tax ñuy wax adduna nag pour bëgg ko ñeenti ponk la am mooy bu njëkk mooy alal nit ku bëgg alal rek bëgg adduna ñaareel bi mooy ñam soo xam ne soo nga ci ñam lool boole nañu suñu bëgg adduna bu keroogee yool bi nga xam ne moom la suñu borom jagleel ak àjjana bi nga xam ne ñu ngi koy digal ñi nga xam ne bëgg nañu adduna rek la koy digal yow doo ca bokk benn bi ñetteel bi mooy wax képp koo xam ne bëgg nga wax ju bari yoo xam ne du ci waxtaanu lu jëm ci yàlla lu di waxtaane adduna rek foo toll bu ñu demee rek nga dem seeti ñeneen ñoo toogal di wax rek xuus ci rek da nga xam ne loolu lépp dañ koy bind te yomal xiyaam dañ koy lijjanti lu ci nekk nañ ko waxee woon boo ko seetee da nga xam ne kon li la koy indil musiba la te mooy wax foofu kon daañu la boole ci ñu bëgg adduna ñeenteel bi mooy nelaw képp koo xam ne ci xel nga ci nelaw lool da ngay nelaw rek fa toll daañu la boole ci ñu bëgg adduna daañu la xañ nga dugg ci àjjana jooju nga xam ne wala daraja ji kaw jooju nga xam ne suñu borom def ko sédd ñi nga xam ne bëgg nañu adduna jihaad yi ñu ci war a wax du jeex waaye buñ seetee ne rek ñaari jihaad la jihaad ji ndaw mooy yott jeesi di xeex ak yéefar yi jihaad bu mag bi mooy sa bakkan bi ngay xeexal ak dégg nga adduna ak yow ba faw suñu borom bu ñu waxtaanee du ñaari baati seede yi
jaar ci julli wax asaka wax jihaad koor def na ci koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la ñu nekk koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki du dundee di lekk di naan na mu ko neexee fukki weer ak benn lenn leen ci def mu jox ko boroomam mu génne ko ci dundam koor nag ay njëriñam bari na bari boo xam ne mënu si ko xiyaas buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ji ñuul joo xam ne day dugg xolam deret jooju yu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la deret jooju di gën a bari te day muur xolam te deret jooju noonu leer la leer yàlla koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ni nit ki def na koor ni mu ware koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla amuñu xam-xam góorgóorlu wuñu xëruñu ci yàlla ñu dañuy def rek ngir war na leen rek gis nañu ñu di ko def ñu di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant sopp kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyoo wax bu ñaaw bàyyoo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu ki nga xam ne dafay bàyyi lekk naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ci waxoon waaye daraja ñetteel bi nga xam ne xaasatul xaas ñoo ko jagoo mooy koor aarifuna billahi yi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yénnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiko seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat dañuy def yéene saxal turu yàlla ci seen xol rek bari jàng alxuraan ak fàttaliku ëllëg teewlu seen bàmmeel xam ne dañu ci dugg koor googu nag bu ko doomu aadama bi saxalee kooku mooy koor gi gën a sell mooy koor gi nga xam ne nee ni li am na fi jannati baaban laa yaqib fii siwa ahlu siyaami faxtasib moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ni rek ñoo ciy dugg imam Malik daf daan woor ci weer wu nekk ñetti fan ndax gannaaw jëf dañ koy ful ba muy fukk bu dee ñetti fan ci weer bu ko bis bu ko nekk ñu ful ko muy fukk kon dana mel ne woor na weer yëpp kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam bi ñu juddoo ba ñu ciy jóge dégg nga koor bi nga xamee ne loolu am na ci dana tërbiye nit ci zahir wa baatin maanaam ci zahir ak ci baatin ñu muy yare nit ci zahir moo di tàmm gi ñu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk mar di bëgg a doo gis ndox mu sedd doo ko naan jël naan doo ko naan waaye boobee nit nga xam ne dafa jox koor xaqam dëgg xelam sax di ko dem di ko jéem a xool sax daf koy dëdd di muy wane ne daf ko jaayante boromam xelam te njaay sa xel waru la dellu ci li nga jaayoon njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boromam bu ko xasee jaay bu ñu ci def xelam bu ñu ko fàttaliku bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan leemu jeex du ko yàkkamti ndax nit bu ñëwee si yow nga wan ko ci say waxin wala gis ne yow day yàkkamti naa nga dem kooku sa nekk du neex sa koor gannaaw dafay seede nit ci ëllëg te dana soowee nit yawmal qiyaam nit ki waru koo wan dara ci ne doole naa ci yow wala ko na nit yoo xam ne jox na koor xaqam yooyu yëpp dana sàmmantoon moom tàmmal bi ñu koy tàmmal mu wuuteeg bànneexam dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu léegi ci gis boo xam ne gis na lu ñu ko tere tàmm boobee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom denc yëpp du ci xool lu xaraam ndax du ci déglu araam ndax cër yooyu yëpp du ci nekk tarjumaan la ci xol du ci nekk dafa mel ne kal ak lii ci nekk ba jàpp ci xol du ci nekk day jeexital ci xol xool boo xool loo xam ne li lu xaraam la dana jeexital ci sa xol te daf koy def ab gàkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dañ ba yawmal qiyaam du dañ moo di lan boo ko tuubee génn ci ba faw fas yéene bañ caa dellu itam dana dañ waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàkk boobu ñëw fa dana la yokk boobu la wax ne dootoo ko dab maanaam dara raw na la loo xam ne doo dabu mais sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana ba ko waxee saaba yu jaaxle ñu ne ko loolu nu mën a amee mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit moo xam na ne dana taxaw ci kanamu yàlla te dana ko laaj te benn mu baal ko dana mën na koo toroxal ba noppi baal ko wala buñ ko ram muul mën na fekk ne dana ko dugal safara ndax am fóot lay doon gàkk boo gis fóote ca war mu fàttaliku loolu tuut diiru dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari goo xam ndax ay jëfam ak sawaram ci jëm ci yàlla bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon bu dul woon tuut moomu mu tiitoon kon du ko def kooku kon ñu ne loolu ko wone ko ba tey ñaari jëm daañu bokk def benn bàkkaar
kii am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar kii am ci lu tuuti kii am ci lu toll diggante asamaan ak suuf ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi gis bàkkaar bi ki nga xam ne dafa gis bàkkaar bi woyofal ko lool gisu ko muy dara kooku moo gën a rëy bàkkaar waaye ki nga xam ne bu ñu koy def dafa tuut xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu koy mujj ba nga ko jógee mu nekk ci xolam kooku moo gën a néew bàkkaar kooku itam ki nga xam ne xaala boobu maanaam melo woowu nekk na ci moom ba nga ko jógee mu gën a yokk ay jëfam te tuut kooku moo gën a néew bàkkaar tuut nag dafa am ay sart mooy wax ki nga xam ne nit ki mu ngi tuut na am récci ci ne bu gën di ko def na ko metti ba naqari ko ba mu récci ko ñaareel bi na ko ci yéene dootu ko def mukk ba mu dugg ci moom loolu moo di sart ci wax koo xam ne loolu am na rek suñu borom baal na ko loolu wér na koor bu ñu seetee ay yoolam dafay yool yoo xam ne bari na ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor daf koy woyofal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du nuur xol bi ba maanaam ñu ngi demal basira xam nu ñu ko mën a waxee tubaab daal intuition la koy wax basira daal mooy gisu xol mooy leer xol yi daal dañuy gën a leerante dañuy ëppanteel ay leer yàlla képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol moom la jaamu yàlla di gën a neex ci moom la jaamu yàlla am di gën a sell moo lay gën a itam ragal def lu doon nit ki nga xam ne moo leeram néew mën na dem ba tollu koo xam ne sax dana jug rek ñu ko sant waaye du am du ci am bànneex wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne gis bu koy jëf tayel la ciy am boo xam ne julli jot na xolam dana ne tëkk ndax tayel bi mu tayel a jóg loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def leer goo xam ne dafa manqué nit dana dem ba nga xam ne nag leer bi daanaka dafa jeex tàkk xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee reynu mooy xomaaji xol boo xam ne dafa xomaat xol nag bu xomaajee dara melul ne di teewlu bànneel yi te di ko wéet di def sa xel ci ne si ngay mujj di def ci sa xalaat wax yooyu nga xam ne dafa rab te ëllëg si biir seeni borom foo ñu nekk dara du leen fa fekk di dund jëfe woon ak di jàng alxuraan ak takkoo jàkk ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan lu ci dundee si yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na ñu ngi tuddee réynu am na ci moom loolu moo koy dund ay darajaat la nag daraja kenn ki muy mel ne ci misaal ku dundoo kenn ki muy mel ne ku tëx dundoo kenn ki muy mel ne ku ëpp kenn ki muy mel ne ku dee ci nag alquran nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam innaka laa tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza wala mudbirina kii nelaw mën nañ koy yee kii nga xam ne itam dafa dund mën nañ ko wax mu dégg ci noppam ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal waaye ci dee kenn mënu ko dara kooku mooy ki nga xam ne moom naaju na ci yërmande yàlla moom xolam dafa set dafa yëndëm koo xam ne mën nañu al xul xol bi dafa dugg ci biir xilaas boo ko waqaalu qulubuna xulfun mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waare loolu lépp nag bu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak odd sagal boo xam ne dafa jàpp mbir mu tilim ci kaw bu gën nit ñi gisee koor ni nga xam ne noonu la ko war a gisee kon weeru du dee mukk weeru koor du jeex mukk lu dul moom ci boppam yokku ne ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu ci ko xiyaas te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer la dee loolu dana la leer da nga ko xam te kenn du la ko wax waaye nag dafa aajowoo jihaar loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon ñu dikk ci koor kon doomu adama bi ñu tax mu bokk ci ñu gën a màgg dafa bokk ci nga xam ne dana tax suñu borom ñu wet suñu borom ndax suñu borom wax nañ ne am na juróom-ñeent ci tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu adama xam ci àdduna bokkul ak turam ba nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dal ci dëkk nga xam ne loo ci ñaan suñu borom wuyu la di ko delloo mukk waaye ci nga xam ne moom la ñu xam bu ci nekk dafa am maanaa moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala xalaqa adama ala suratihi wa ulamaaw yi am nañ ci ay ixtilaafaat waaye ñu na ci tawraat ñu na ci injil lam ayati créé à l'image de Dieu doomu aadama bi nga xam ne suñu borom daf ko bind mu nekk xalifatullahi fil ardi mu wuutu ko ci kaw suuf xam nga daanu am temps delluwaat ci loolu lan moo tax mu mën a wuutu suñu borom ci kaw suuf sa malaaka mënu koo wuutu wala déet nit ci kon doomu aadama suñu borom dafa dajale ci moom yu bare yooyu nag am na ci yoo xam ne nekkul ñuy dimbali doomu aadama bi ndax dafa am yoo xam ne suñu borom rek ko war a jagoo al kibriya te nit diine digal na ko ñu jikkoo ci borom yëpp ba mu def al kibriya al istighnaa bi nafsi nit ki rëy suñu borom rek ko jagoo nee na ko ci fekk mu lakk la nagg ak rëy suñu borom moo ko jagoo
doomu aadama nag gannaaw suñu borom daf ko bind ci melaw suñu borom loolu nekk na ci moom naka noonu dooloo sa bopp doomu aadama joo gis moom defe na ne maanaam daal fekk na boppam koo xam ne moom àggu ko seet jihaarul la ba kanam ba àgg ci ñu bëgg a wax yooyu nag gannaaw dafa ñëw ci kaw suuf mu te duñ ko fi sas woo xam ne maanaam muy war a garam woo xam ne war na ko gis moo di melo yooyu nga xam ne dañ ko bindaale ci moom te suñu borom budduleewu ko waaye daf ko koo tàggatloo ba mu nooy yooyu bokk na ci al sudru waa rëy gi nga xam ne suñu borom rek moo ko jagoo ndax moo ko yeyoo doomu aadama koo xam ne dañ la dundale ci sobe biir bi leen dund ci adduna sobe nekk ci sa biir ngay fàtte di naax di tële di aajowoo ci lu nekk nga xam ne buñ lay seen ak sa bopp yow dong sa dara du sotti yow réeru la gannaaw loolu boo seetee sa nga jëm ëllëg nga xam ne ci suuf lañ la bindee woon ci suuf ngay dellu si yaram bi day ràpp ba dellu nekk te dañ lay taxawal ba ngay jéggi si raw nekk rëy kon bo war garam ñu ko war nga xam ne di ko dugg ëllëg dal di nekk ci leer bi wax ne mooy bind ci nga xam ne mooy bind gàtt yi nga xam ne moo mooy gàtt ci roox bi nga xam ne ban wax ci taxaw benn zarra benn teg bi gën a ñëw bi ko ragal yàlla ak ëpp doole nit ñi keroogee noonu la ñu rawantee ñii dañu def ci sànq dara di leen manqué ñii am du dara di ñam ci ñii am ci day ko duñ seen dugg ñii ngend rek ñii xaw fale rek nekk seen dugg ñii dara di leen wër ñii dem itam ñii jéggi siraat ñii wax nañu dañu mel ne xel ci gaawaay ñii mel ne melax ñii mel ne luy naaw gannaaw ñii mel ne ci ñaari gën ñu day ñii mel ne kuy waaxu ñii mel ne kuy dox ñii di raam ñii di def ni loolu ci rawante boobu bu keroogee wax nañu sallallahu alayhi wa sallam nee na ay malaayka yu raglu ñoo wàcc sang jaam ñu jëm fa ñu daje bu keroogee malaayka yooyu daañu raglu boo xam ne dana am bind nit ñu leen gis dañu tiit dafa ne kenn ci ñoom mooy yàlla dama leen ko laaj kenn ci yàlla ci yéen mais bu ñu waxee bu ñu tuddee yàlla tuddee leen ko malaaka yooyu daañu tiit daañu xaaju mais lan ko sayna rabbina subhanahu azza wa jalla yàlla nga tudd ci ñun subhanahu wa taala bu doomu adama yooyu bi ñuy dem wax nañ ne béréb ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suuf la soo xam ne du suuf si yéen a tuddalee la joxe rek ardi samaawaati te dara fii di jaamu waaye bil xaxaat béréb la boo xam ne day sàll yi amul xur amul tund amul garab nekkal doomu adama yëpp ñu suñu borom bindeen ak jinne yi suñu borom bindeen ak malaaka yi yëpp ñooy wàcc ñoo koy daje léegi bu projet jant bi suñu borom dana ko xëcc ba mu jógee ba ci ñun ñii seen yiir dana xëcc ñii suñ lu bax ñaq yi ñii dana leen ak ci wax ñii dana leen ak ci yéen ñii dana leen ak ci ndigg ñii dana ak ci seen nopp doomu adama yi daañu fa taxaw ay junni ak suñu borom di leen faale di leen jeetu ba daañu jàqare loo xam ne daañu ne nañu wuti koo xam ne dana dox suñu diggante suñu borom ndax mu mën ko wax ndax mu attanu dañu buñ dee dem safara sax ñu dem ci moo tax ne léegi buñ gisee ci yonent yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam dañu leen man suñu borom tere woon na garab dama lekk ko man kay ñu maa dem ci moom seet leen ko ñun dañ leen seet moo jiite ba yonent yàlla ñu leen man ñi nga xam ne maa ñaanoon suñu borom rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran bul bàyyi ci kaw suuf kenn ndax ñun ñëpp duñu gën te duñu jur kuy gën kon nag ñu ngi leen rey suñu borom wàcce teefaan ba ñëpp dee te man xatala bi daay te ka annama xatala bi tey ku rey ci ñaan yàlla dañu doy ak ñu xoj jaa ci xapp ko kon man bindef ñu ñëpp ma reyoon leen ñu xam ne ñu suñu borom xalaat ma dem dañ ko aw ñu kenn ma gis ko na ngeen seeti keneen dañ leen seeti Ibrahima bi ndikee yonent yàlla Ibrahima ñu leen déet man mas naa seen ñetti yoon te xam nga lu ak suñu borom di atte ci seen yooyu te yooyu duñ ko seetee yëpp kon bu ci nekk ci yàlla la dellu dégg ñu ne leen li ngeen seeti comme Isa yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dañ di ko ñu leen déedéet suñu borom mar na ko ji mar moo xam ne mosu ko ñër mukk te dootu ko ñër mukk man ñu ñu faa dem man na tuddul benn bàkkaar li ñu wax ne def na ko waaye ñoom leen suñu borom mar na mar moo xam ne ñu faa dem seeti leen Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee ma dal di biir ànd ak ñoom bu ma demee ci suuf xaras lay dal di sujjóot suñu borom dana ma xamal ci tëgg yàlla tëgg yoo xam ne mosu ko xamal ñu def ci dañoo te ñu def dootu ko xam dana ma xamal ci kañ ko loo xam ne keroog la ma ko xamal kenn musu koo xam te keneen dootu ko xam bu ko defee ma ko tëggee sàbbaal ko mën na yëkkati sa bopp tey di ci jaamu bu ko defee mu dal di may ram ñëwee dal di may ndigal ñu daal di ko tàmbali nag àtte jaam ñi donc boo xamee ne nga sant ku wér ak wala jënd jiwu sa dara suñu borom mërmëral na jant bi ba amatul leer mu lëndëm kër yi mu maasale biddew yi ñu lëndëm boo xam ne kenn du la ko mën a misaal waaye asraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudi'a al-kitaabu wa jii'a bin-nabiyyiina ba nga xamee ne mbirum suñu borom ñu ne tënk suuf soosa laa wax daal di leer nañ di gën a leer bëccëg ñu daal di xam ne mbirum suñu borom yi ñëw sa àtte daal di ñëw dikk dañu dikkee wa wudi'a al-kitaabu wa jii'a bin-nabiyyiina suñu borom nga tàmbalee ci yonent yi alayhi salaatu wa salaam lañ di ko laaj
ndax xam naa ne ñu war a ci wax ne bu fekkee ne bu ci tàng la nga daal di génn dóor gaynde bu ci gën a xam moom wàllam kon jaam yi nga xam ne suñu borom daf leen a yónni leen nga xam ne ñu ci ñoom mooy ñu di ñu gën a sell ci jaamam ñi ñu tànn leen ci ba yónni ba day leen yónni leen waxtu yoo xam ne ci ñoom la tàmbalee kon ñu ci def ci noonu daañu jàq suñu borom dal di woon Nuux alayhi salaatu wasalaam ne ko yow Nuux ñu nga def ndax jot li nga la waxoon yonent yàlla Nuux ñu taxawaay bi ngëm di xam li muy wax yonent yëpp bokk na laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa laa ilma lanaa innaka anta allaamul ghuyuub xamuñu dara yow rek yaa xam dañu leen yërëm ne dellu la génne seen xel yonent yàlla Nuux dañ ne ko jotal naa la nga ma waxoon ñu jëddee xeetu Nuux ñu leen ndax Nuux jot na leen li mu leen waxoon ñu ne déedéet kenn mësuna xupp kenn mësuna waar kenn mësuna wax dara suñu borom daal di woo Isa alayhi salaatu wasalaam mu taxaw ci kanamam ñeent ci at mu nga dem toog ci ginnaaw li mu wax xamul li muy wax ba suñu borom tol ko yéen mu dem dalal xolam nekk ne anta qulta linnaasi ittaxizuunii wa ummii ilaahayni min duunillah yooyu ndax yaa waxoon nasaraan yi ne leen na ngeen ma jàpp man maag sama ndey mi di ay yàlla ngeen di ñu jaamu ndax yaa ko waxoon yéen yàlla Muusaa yéen yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mu ngi la tontu ndax tiit mu taxawati diir bi yàgg dooleel mu def suñu borom wàcc mu soog a dool dal tontu ne سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت له إلا ما أمرتني به أن أعبد الله ربي وربكم فكنت أرجو شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب علي وأنت على كل شيء شهيد كنت تعذبني فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم وإن قال عيسى عليه الصلاة والسلام خير بني ودال كنت في البرم تبارك وتعالى نكو من بلغ من الجبل المجبلين من علم الجامع يالله من خمس من te yàlla ngi ñu seede lépp li ngeen def moo ko xam na seen nit ci xalaat yi def seen xol xam na nit dara di ko ci te dama ko rek lépp nee na biir li ma nekk ci ñoom ci seen biir loolu laa leen daan wax ba nga xam ne rey moom ba nga xam ne jóge naa ko itam rey na itam yow yaa leen di seede yaa xam la ñuy jëfe yow seede nga lépp lu xew boo leen ndigalee say jaam lañu comme ko boo ñu jéggalee yow yaay ki nga xam ne ci yow lañu seen ndigal ndax yaay ku tedd ci yaay ku xam xikam yaay ki nga xam ne sa fas ñu fenn dañu ko xam ne yéen toll Isa suñu borom ñett na ci yéen nga xam ne yéen ci yëpp wax naa ñoom noonu la nag ñu dal di tàmbali nag peese ji ci jàmm jaam boo xam ne moo daan xisaat boppam ci du am xisaat dara gudd ngir ñooy dellu ci ñi nga xam ne ngir na nan lay tiite ci jaaraat xëy na sax ñett yaakaar nañ yàgg ngeen ko dégg nee nañu daal bis boo xam ne nit ku nekk yaa ngi jàq di xalaat sa bopp boo séenee ko ma ko dëkkal ci àdduna da nga xalaat ne jënd xàq bi ma ko def seen diggante te dama la téye sa yële ko boo ko séenee da ngay daw lu seen ta ndey daw seen ta baay daw seen ta doom daw ak képp ko ma ko dëkkal muy mbir mu tiis waaye loolu ñu tiis lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na jaam yoo xam ne ngir maa ngi yàggaayu taxawaay baag ci képp mooy gën a def ci ñoom julli ñeenti rakka wala ñaari rakka waaye kon li ma waxee woon rek ne jaam ñi ngi rawante ci seen ragal yàlla ak seen bari jaamu yàlla ñii bis boobu duñ ko fekk sax dana leen fekk ci béréb boo xam ne suñu borom daf leen koy door ndool loolu bokk na ci ñu koy maye ngir soppante ngir yàlla maanaam bépp julli boo yaakaar ne am na ci yàlla wala suñu borom fonk na ko nga fonk ko ngir yàlla waaye nañu suñu borom ak yow jàll mas naa wax yonent yàlla Muusaa ne ko yow loolu ma ko defal ñu tudd mboolem xeetu jaamu yàlla bi ma ko jaamu mu ne ko déedéet loolu nit sa bopp rek la ko daan defal man mu ne ko nag kon nag dama bëgg nga xamal ne loolu li ma la mën a defal ak li ma la mën a defal man mu ne ko loolu ma defal daal mooy nga seet koo xam ne ci bëgg naa ko nga bëgg ko ngir loolu la loolu moom mën nga ko dimbali loolu rek moom la ma defal te Seydina Abdul Qadir Jilaani wax mu ne bokk na ci ñi nga xam ne ci taxawaay boobee dañu nekk ci béréb boo xam ne suñu borom daf leen di doom lool ñoo ñoo xam ne dañuy toppante ngir yàlla ànd ngir yàlla di dimbalante ngir yàlla di digal ko ci xamal sa morom lu baax suñu koy jëriñ ci biir yi wax ko di doolante nii di santante lu baax surtout bëgg def loo xam ne lii noonu la te morom dindi la ko suñu borom dama leen boole ko ñooñu door lool ci jamono boobu waxoon nañu ji siraat yi ñu wutee am na sax hadis yoo xam ne daañu wax ne siraat safara yi nga xam ne moom la tiim dina wax naan benn jaamu yàlla dana ko jub dana ko jub yaa ngi mu ne sa inna lu wala ci sa yëpp sa nii dana am jaam yoo xam ne bu ñu jubee siraat safara daf leen di wax gaawal jéggi sa leeru xar kanam ba mu may fay nga xam ne leeru xar kanam rek dana fay safara loolu lépp maanaam kattanu ngëm ak kattanu bëgg yàlla moo koy may doomu aadama bu ñu jógee xaw na xaabaabal ci fàtte xaw na duggee soo gudd na xaw na ci sax ci mbirum koor daa waxtaan woon ni gannaaw dañuy wax ci asraaru diin
waxoon nañu gannaaw ñaari baati seede yi bu ko nit ki tuddee ba nga xam ne léegi dugg na ci biir xasiral islam julli waxtaane woon nañ ko waxtaane nañu jihaar waxtaane nañ xaj waxtaane asaka koor itam waxtaane nañ ko ñu war a dem ci mbirum xam-xam takk xam-xam ndax l'islam xam-xam lu ñu sooral la lu ñu yëkkatile lu yonent bi santaane la dafay ndax alquran dafa ci dikk aay yu bëri ci saar yu bëri di réwal mbirum xam-xam ndax ku ko xam suñu doom dafa ne li ngeen ma xam bala ngeen may jaamu li ngeen ma xam naka ngeen may jaamoo dama xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni gannaaw doomu aadama dañ cee bind ngir mu jaamu te jaamu bi du ko mën a def nañ tollee fii xamul ci daan fàttali ne laam boobu sax ulama yi dañ ci wax ay wax ndax daañu ne laam bi du laamu taalim du ën la laamu tawriira la te laamu ën la mu tey maa ngi togg lu añ ngir ma lekk dama xiif aajowoo naa lekk comme loolu lu ma aajowoo la suñu borom aajowoo ci ko jaamu ndax jaamu bi ñu jël ñu ko dara ñu ko mayoon ñun ñëpp dina amoon di ko mooy jiwoon ñu ko dara kon xarab man nasul xarab bi amullah suñu borom amul xarab ñun laam gi lan la laamu tawriira mooy léegi ñu illa li ya'budu ndara ngir ñu di nekk ay jaam masalan ku ne dund da nga daal di nekk jaam ndax ku ne dund moo la moom maanaam dañuy di nekk ay jaam ku ne ñu la bañ duñ ko jaam duñ ko jaam yëpp dañuy nekk ay jaam loolu mooy xalaatu lenn ci ulama yi dama xalaat ci dina yonent illa li ya'buduni kon rasuli qabla an ta'buduni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne اخرجوا العلم ولو بالسين علماء امن في الاختلافات في اسناد دي ومن اسناد ضعيف له ومن كبيرا اخرجوا العلم ولو بالسين من جن تاتو خم خم دونك جارو من جن دخ بس wax sin tax ci téré la sin téré ci jamono rawat ni jamono yi nga xam ne mo nit ñi tukkee tax ko mën leen ñu mel léegi sun borom wax na ci alquran ni inna yaxsha allah min ibadihi ulama ragal yàlla dëgg ragal yoo xam ne rek ñoo koy def ñoo ko def waaw ñun ñi nga xam ne ñoom lañ suñu borom ne ñoom rek ñoo koy ragal dëgg ragal ñu ulama yooyu ñu dellu ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasikuna fil ilm ulama yi ñu ci arab bi ñoo ñu rasikuna fil ilm dafa faata kon ñu ne alquran kenn xamul tawi bi ku dul yàlla ak rasikuna fil ilm maanaam ñi nga xam dañoo sax maanaam dañoo am dëgg bu kaw ci xam-xam dañoo am dara bu kaw ci xam-xam ñoom dañoo xam-xam bu kaw lool ñoom ñu def ko waaye istinaaf war a xam ci ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina wa ma zakara illa min al-bari suñu doon benn wax koo xam ne dafa ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim ay yu bari yoo xam ne dafay placé borom xam-xam yi bu leen ci ñëw rek ñu ko leen ci ñu di leen digal sax ci jëkkër yi ñu di leen boole ñoom benn ci am yeneen xadis yoo xam ne dañoo wax ne daa bi nga xam ne moom la ulama yi di dundee bu leen a xiyaamee dañ koy peesee deret yi ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaar ñu ne sax te daa yi ñooñu ñoo ëpp doole bu sorogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis yi bari ñu ñi nga xam ne jaamu ku xam noonu la gën a jaamu ku xamul ñu mel ne ñi Abu Bakr Siddiq gën a doole nit yi yeneen riwaaya yi ne benn xadis ñu ne benn xadis ñu ne benn riwaaya la ñu ñi nga xam ne jaamu ku xam noonu la gën a jaamu ku xamul ñu ngi mel ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gën a ko gën a suufe ci yéen ñu fadlu la alimi ko fadlu qadr laylatul badri ngënu la borom xam-xam xam-xamul islam ñu ngi mel ne weer yi ci waxtu bi ma koy dugg ci biir ñoom te dama ay am ci xam-xam bu am ak waxtu yu bari ñu wute ci kaw ndax xam-xam bu seen xam-xam bu nit ci xam ba may ko dara jóge ba nga xam ne ay melawam sax bii melaw tiyaaba bi ñu ko ciy dundal moo ëpp tiyaaba yi ci jaamu yàlla ko xamul ñu toog du xam-xam ba nit ñu imam Xasaali radiyallahu anhu ñu xam-xam boobu kat di ko dini nga xam fiq ni nga war a jullee ni nga war a woore ni nga war a natt ni nga war a xaje ak yooyu yëpp du loolu ndax nit tax na mu xam ne du moom benn xam-xam boobu xam-xam fiq boobu dañ koy mën ni ngir jaamu nga xam ne dañ koy yit ngir lii mën na jël la tax ñu di ko yit li nga leen tey fekkoon dañuy yit xaalis nga dem di bay tool ngir bëgg boo ko jaayee am xaalis tool bi mën na jël xaalis ndax bu ñu jël xaalis bi doo soxla tool bi
kon xam-xam fekk boobu gannaaw dañ koy sàkk ngir bëgg a jaamu xam-xam boobu bu ñu la gën jaamu bi kon dañu xam-xam tax ñu wax ñaareel bi ñu aji jaamu bi war na xam fekk boobu ba noppi ndax bu xam fekk boobu duñ ko tuddee aadit kon aadit lay doon aji sa lay doon fekk day fos kon nag xam-xam bi tax ñuy wax naan ci ko xam ñu ngi gën a ak jaamam ñu ngi gën a jaamu ci xamul ñi nga xam ne noonu la Abu Bakr as-Siddiq wala rasulullah alayhi salaatu wasalaam gën a ñu def ci jullit ñi wala ñi nga xam ne laylatul badr maanaam weeru fukki fan ak ñeent fukki guddi ak ñeent ñu ngi gën a leeral digg ñi ñu ne xam-xam booba ban xam-xam la ñu ne gannaaw saxal nañu ne te lay nañu ci ay Ibrahim mbir ñu du xam-xamu fekk ñu ngi koy xamee xam-xam booba xam-xamu tawxiid la tawxiid booba mu ngi ban wala maa wax ne xam-xam booba mooy xam-xam bi nga xam ne ci doomu aadama bi daf koy xam darañu yàlla man xikmatam ci kaw ci li mu dund nga xooli ci lii nga xam ne dafay gën a dóoral sa tawxiid ndax suñu doon ñu gën a tekkale dafa ci aaya bi dafa wax ni ñu ngeen dellu seetaat ci kaw suuf suñu kéemtaan maanaam am na ay dëkk ñu na xam ñu da gis yu dëgër tërëy nga gis yu weex gis yu ñuul gis yu xonq nga gis ñu ne bindee bàyyi nañu dina ñu kéemaanee mbaam ñu mel ak xar kenn ku ci nekk ak la ko yàlla jagleel ak bind de ci boo amee xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal yooyu de yéen jëri ci yéen nga jóge ci xam garab yi ak seen meññal nga xam ne mel ndox la ñuul di suuxat mel ndox mi koy ñu mel la ndox mi ñu koy ci tapet bi moom la koy ci kaani bi nga seet bi kéemaan yàlla mais nag li nga jëlee ci biir biir wala masalam alwaan wa garaadi bi subul wala ñu nas yaddawaat wala naa ni masalam alwaan yi kadalika innama yaxsha min ibadil ulama wala mu ne xere xam-xam boobu ngay xam xikmatullah ci kaw yooyu rek boo ma ko daal di ko misaal ko joxe misaal mu doomu aadama bi ñu leen max yi diine ñu arab yi nga xam ne dafa xamoon nujum sama biddiw asamaan yi xam seeni tàbbuwaay xam ñu ñuy yëndeeloo xam biddiw bi ci nekk diisaayam xam gaawaayam seen li muy wër xam yaatuwaay la muy wër ci tam la ko wër loolu lépp ñu xam ko xam doomu aadama bi ni ñu ko bindee ci biir mbind mi bi ñu seetee li ñuy wax anatomie maanaam xam-xamu tasriix ci arab bi ñu seetee ci doomu aadama yi ñu fees ko xar ko seet cër bi ci nekk la muy jëriñ ak xalaawaay maanaam atom yi ak molécule yi ñuy tuuti ak bi benn bi ci nekk la muy liggéey nit ki xam ko loolu lépp ñu xay sur tudaatuha bi qudratillahi laa ñu bokk dadaatuha ñu xam ko ci kaw nag fekk ko ci yéene ci rek kattanu yàlla ak xereñam ak yéene ndimbal ñu yéene ko ca noonu ba nga xam ne day bàyyi lépp ak boromam ñu kooku ci yéene boobu ñu yéene ci yàlla wàcc boobu ñu wàcc nangu boobu ñu nangu qudratillahi ak teew bi ñu teew ci moom ñu kooka la ñu wax waaye dégg nga di ko loolu aay bi toppal na ko ndax ay kéemaan yéen ci kaw foofu yàlla bind la doon wax ba teg ci ma wax salaam ibadi ulama yi loolu buñ seetee daañu gis ne l'islam ulama yi ñu ci gën a jéegi sàggane wuñu benn xeetu xam-xam ci xam-xam yooyu xam ñu wax nañ ne xam-xam bi gën a ci yooyu ñoom xam-xamu tawxid te yooyu ci tawxid la dellu ndax bokk na ci tawxid nga xam xikam daañu dellu ci munaasaba boobu daañu dellu ci aadama min ne ko xalifatullahi fil ardi nga xam loolu munaasaba bi ci nekk ci diggante bi nga xam itam mais loolu dafa aju ci kàttanu yàlla nga xam ci xereñu yàlla ñu ma doon waxee léegi yëpp ñu ma doon wax ci mbirum jigéen yi ak mbirum seet yi ak mbirum géographie nga xam ko xam ni ñu wutee ak ci nekk ni ñuy dundee ak ñi nga xam ne ñuy jeexital ci melaw jaww melaw asamaan ak doxalinu asamaan ci ñoom ñu ngi jeexee ci ñoom lépp nga xam ko xam wér ko ne ci kàttanu yàlla ak am loolu doole na ci tawxiid nga xam itam tawxiid bokk na ci nga xam malaaka yi yonent yi ak malaaka yi yonent yi itam nga mën koo xam da nga xam histoire xaw nga xam taarix jàng kenn ku ci nekk jamono ba nga ñëwoon ñu adduna bi mel ak ni nga doxalee ñoom yan kéemaan ngeen woon ak lu waral nga indi yooyu kéemaan loolu lépp nga xam ko bokk na ci tawxiid kon buñ seetee daañu gis ne l'islam ci xadaram maanaam bi l'islam toog a tàmbali ñu demee daañu gis ne alquran li ay ci doon maa farat naa ci teel min seen amul dara lu yàlla sàggane li ñu indi ci kaw suuf daan ko gis loolu itam ci ko mën a gis mën koo xam mooy borom xam-xam boobu rek aalim boobu ñu waxoon daanu waxtaan ci loolu waxtaan yu xaw a yaatu insha allah te buur bi jël islam jamono bi ñu ñëw
waxoon naa ne dinañ ko jiite woon yëpp bii diine dañoo ñëw fekk doomu aadama nekk ci ndaw muy diine yahudiya diine nasaraan ñëw fekk doomu aadama toll ci waxtu waxambaane l'islam moo ñëw fekk nit ki doomu aadama ñor àgg ci nga xam ne léegi xam-xam mat na lépp mat na am na këyit mën na ñool téere bi bind léegi doo ci wéer nekk ci ñu ko bind ci matériel yu gis yi mel ne ay yax wala ay def ay toofaan bi ñëw mel ne ay mbënn bi ñëw jitee bi wala ay daay bi ñu ko mën a ubbi waxoon naa yëpp waaye l'islam bi ñuy ñëw jamono bi nga xam ne ñu ñëw bu ñu seetee kaw suuf ñu ci gënoon a féete kaw ci xam-xam ñu di deret li ñuy wax ñu naan ci arab ñu naan amoon na borom xam-xam waxuma littérature yi masalan ñi nga xam ne xam-xamu adab la ñu xam ci Fokkal mu nga Homer borom Iliade ak Odyssée dafa mel ni waaye philosophe yi nga xam ne dañoo gëmoon nekk yàlla gëm kàttanam ak mën-mënam nga xam ne dañoo ñëwoon ci di ballalu ñëwee di wax raisonnement lépp loo xam ne lu rationnel la lu doomu aadama mën a xam ci xelam ci kaw ñu sukkandikoo ko ci méthode yoo xam ne dafa wàcce woon ci ay yeneen ñooñu di nit ñu gën a seete ko ci xam-xam ci jamono boobu bu ñu seetee ñooñu ñi nga xam ne ñooy professeur yi xeet wala di professeur yi adduna bi ci mbirum tàmbale ci Socrate dëgg ci ñuy wax Platine ñuy Platon da ci Aristote ñooñu nag ba ci bindamoon nit la ñu leen jiitu ci xam-xam yooyu Platon ak Ptolémée ci defoon ne wàdd bu ñu seetee ñoom ñëpp ñu seet ne alquran daañu xam ne alquran loo xam ne mbindeef ak ci xam-xam mën a àgg sax xel mën a àgg mën ko la ñu gis ñu leen rawe ak ñu delluwaatee gannaaw ak jamono boobu ñu jàppee woon ne seen xam-xam àgg na foo xam ne duutu fa weesu wala dana fa weesu waaye lu yàgg yàgg li ñu xasoon wax dafa xëy ko dëkk tekki ko dëkk ñu seet ulama yi lislaam yi bi nga xam ne njëkk ñu senko dëgg-dëgg ak la Grèce maanaam daal ñu naan nan lañ gis nañ ko ñoom ñu ngeen ne jamono Sidna Omar ulama yi ñëpp nañ ci ndax dañu naan ndax julleekat dañ ko fekk yenn ulama yi daañu waxal Sidna Omar naan dafa mën ko lekk ndax bu fekkee ne dëgg la ñu digle yàlla jox nañ li ko gën a gis bu fekkee ne du dëgg itam amuñu ci soxla ñu wax ne naka xam naa ni ñi nga xam ne ñoo di sangkaay dañuy tàngal ndax ñu ngi ci ci tànk ñu ne ñu ne juróom-ñetti weer téere yooyu rek la ñu xam ñoom la ñuy tàngal ñu am na yeneen dama xam-xam bëri wàññi nañ ko ne loolu amul Sidna Omar lakk bi jeexal ba ci ko lakk mais bu lakk ndëngal yi loolu warante histoire la amuñu tax ñu ci itteel nañ ko bàyyi noonu ñu bëgg a saxal ñëpp ne pour ñu ci jamono maamun moo si tam ci wax daaral xikmati ñii di ñii mën a si bëlee di académie booba tubaab yi xam nga di académie ñii soxal xam-xam yi nga xam ne mën la grec yi amoon ñu traduire ko maanaam ñu tarjumé ko indi ko ci langue arabe ki nga xam ne moo ngi ci di philosophe maanaam philosophe di gën a mag moo di Ahmadu Kulbi dana Ahmadu Kulbi Farabi dana Farabi Ibn Sina mooy Avicenna xam ngeen ko loolu gis nga ñu ko bëgg dafa mel ni ko bëgg ayoo ñu wax dama leen waaye yéen ci jamono ba nga xam ne taxal nañu xam-xam yooyu ba indi ko gis nañ ne ñooñu xodamaaw yi ancien yi yàgg ñooñu ci buñ dee daan def li ci waxtaan xeeti xam-xam yooyu yëpp ak bi ci nekk nañu defal ak dem islam ñëwee fan lan la moo xalaat islam ak fan ngeen wane ne lii dëgg la lii di dëgg ba duñu tolloo ci jamono bii ñu nekk ñu xam-xam joxe ne la alquran waxoon wala li islam waxoon mooy dëgg wane ne lañ waxoon jënte la bokk na ci suñu njënte yu gën a mag ñu fondamental ñu gisee woon ilmu hay'at wala boo neexee nga ne ilmu falak boo neexee nga ne cosmologie wala astronomie dañoo jàppoon ne foofu mooy centre maanaam mooy dëgg lépp ñu yàlla bind ñu ci di liggéey weer jëm di ko wër ci moom toog ci toog ñu ngi yooyu di ko wër ñu daal di xalaat ne fekk bu nekkee nii ñu gisee am na benn biddiw bi ko gën a jege bi ñu tuddee biddiw ñu nekk ci asamaan si juróom-benn ñu ne weer mais li gën a suuf
bu la yàlla bindee wala ñu jaarale ñu day la tukki waaye nag ñu di jaar ci bu ñu ataari mooy nekk ñu ne problème moo indi programme yi ma mën nekk nii di ko wër kon li wax dëgg rek moom la ko ëmb ci le gën fay ñu ko dëgg rek ci ma atay merti ci ma qamar yari dañu dugg dañu di yëre ci gannaawam ñu tudd sant mooy ñu wax jant falay te ci biir tey dina leen ñoom ñëpp ñu wax dañu bëgg di wax ñu reet mu def mooy mat dégg ngeen ñu ne léegi mbaa yaa ngi ñibbi ay machine yéen ay machine ñu ko jëm yaa ngi ci ñu moom it di kooku ñu reet ñu daal yëpp ay mystère Jupiter Jupiter moom it daal di ko yërëtu nii yanam mu nekk nii di ko wax al mystère gannaaw mystère am na joxal ñu benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar ci joxal joxal nekk nii moom it yéen ñu daal di joxal mooy di gën a sant asamaan dafa la leen xam ne waxal nañu xawoon ko wàcc di daaral xam ulama yi naan yëpp ñu ngi sax fekk mooy tànkar ñu ñëpp benn bi di nekk di wër di ko wër ba xalaat ci wax ko tamit ak Galilée xam ngeen ne Galilée ba mu dikkee ne suuf si moo wëndeelu waaye jant bi wëndeelu nasaraan yi booba ñoo amoon doole ñu daal di ci gisee ne ñoo dina diine ñu jàpp ci buram di ko torture maanaam di ko mbugal tëj ci kaso ñu ko da ngay yedd li nga waxoon ba nekk kaafaara mooy nga gis ak jaamu yàlla boo xam ne mooy far bàkkaar bu loolu nga waxoon moom dañ ko gisee woon ne masalam diine la bu ñu ko bàyyee bu ñu retraité bu ñu ne suuf si wëndeelu damay sant bañ bàyyee ko bu ñu demee deuxième bunt bi kër de suufam tànkam ci suuf si mais pourtant elle tourne ñoom day di yëngu presque bi nga xam ne ñu gën di yëngu te def ñu gën a bi ñu waxal waa ji dëgg daal ci ñu ne suuf si da alquran ne wasi ak suuf si yëpp na laati yàlla ba seen asamaan yi yëpp ay asamaan lañ ci doon suuf si ñu ko muur ñu alquran nga xam ne wasi ak suuf si yëpp na laati yàlla ba kon mooy àll nit ñi al aqlu lawal ñoom it dana tam mais
dañuy gis bu ñu nee ci ñoom jàng na seen saa tax ñoom ci nee jàng na seen saa tax ñoom ñu ko def parce que aussi ñu ci bind ci bind ko am ko gën a ñu ci bind xarit ci tamit ñu bari ci bind gën a taamu ñu leen ci def ci sunna mooy lan ko am dañ ko mën ko def modi bu leen ko jigéen bi parce que ñu wax ñu ci régal te yaam boobu ñu leen ko joxe dara bu tàmbalee ba tey joxe leen ci dara boo ko joxe bu wax may baax bu wax dañu ñu ko joxe ñu ci joxe bu ñu ne mën na ko ci xol wax ko dem na foofu ko ci dëgg jeexul ta tax ñu ko wax jëlee ko rek ñu leen ci dee kala ko dara ci ko koy fay do jël ko rek ñu dañu leen fay bu toogee nit ba ubbe jeex taw ñu la waaye bu ñu lay waatee da nga sant ci ko mo ne ñu mën ci ko nga de gis boo ko ñaaree ñu ñaar gis boo ko ñu teelee léegi nag bu ñu koy jabbat ni ci bi ñëpp yëpp ni kan ngeen di ñu ko wax baax de jooju li ñu wax baax de jooju mooy dama ci ko leen ba dem wala ba dem bu ko jógee bu demee ko ñu taw ko ñu bu nga xam ne ko ko ñu ñëpp ni dañ ko tuté dara dal di jëlee rek ko ubbe jox ba tay ci sama daal ko ñu lay waaye ka di ko wax ñu ñu xam dafa am dama ko ko sunna ko bàyyi ak ko bakkat am sunna ko ko bàyyi mooy ko ñoo xam ne ko sunna taw takkat wàcce kenn ko fay waaye waral baax de jooju loolu mooy lan mooy bu ko tuté ñaari ko ko tuté nga ko do ubbe jeex wala mo ñaari ubbe jeex ni ci bu ubbe ko jeex rek ndax ubbe dañ ko ñu la ci daal ci biir télé ndax bo bu ko kenn da nga ko mo bu dal nga faatu fekk bu ko tam bakka tam nak ci biir ubbe daf lay doon bu mu tax waaye ko tam bakka tam ñu ko ñu xam ne takkat daf ci war ñu def ko ci bàyyi ko ñu ñu ko bàyyi nak bari na ko jaay dañ ko ci boole donc mën ko la ko ci wax ni ko ko bokk na ñaan nit ci taxaw ñoo ko ko ben nit ci taxaw ni dañu ko ko delo ko nga delo ci ko delo dafa ko dañu wala da nga jëf ci tabal ko ci ben ba ko ko ñu la nit ci taxaw wala rek ci ñu la juroom ñu la ko wala ko ñu la ba tay juroom ñaar bi ñu ci def tontu ndax juroom ñaar bi ñu ci ñu rek tam dañ ko ñu la julli bi ñu ci ñu tam dañu mëna ko def do mo ko ñu ci juroom waaye nak la bakkal dañ ko jappé ko ko bakkal takkat rek mo ko ndax ñu la gën do dañu wax ko ko bakkal do ñu ci ko ko jaay dara ñu ci ko ko xamne dañ koy tuté dañu na xara ñu bëre ba ko ko xam ci nga xam ne dafa gaawu te ñu ko defal ñu dafa jëgëli ko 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 bakkal ko ko rek ya jëm rek yoon ñu ngi ko wax mu nga nekk ci ko faté ñu am ëndal ko ko bàyyi mo nga xam ne takkar la ko baax day wër ci ko ko bakka mo nga xam ne baax day ko wax ci ko ko bakka ñu tabbi ci baax ñu ko xam dañu ñu dem ñu dem di ci ko ci dem ñu ko la wax ko dem baax te wax di dem baax ñu wala mo ñu ko ñu ci ñu nga xam ne ñu dem ci université ñu bu ko ne benn baax ko wax mo xam dañu ko xam ci ala xaar bi ko ñu ci ngor rek wala ñu ko mën lo la ko bokk wala ñu ko may na la ko bokk wala may na la ko bokk ñu ci dem rek pour mom benn ko lañ ko jappé kon elam wala ñu ko am na ci nga xam ne ñu ko ñu benn baax bo xam da koy wone rek dinna ko da fay man lañ ci taxam bakkal taxam ñu taxal ñu ci wax ne ñu ci bobu am ñu ñu andal ñoom dañ ko japp ne ko ci benn baax dañ yoon rek man ko lañ ko japp kon ñoom bu ubbe jotté mën na fay bu ubbe jotté dañu ko tax ba di ko yoon ci ben lool jihar ñu wax jihar ñu la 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 ci ko mooy ngëm nit dama la wax sama ndey wala wala ñu wax sama yaay ndey wala ci bokk ndey yoy kooku du ko jihar lañ ko tudde jihar ñu ko tudde waaye dal ma jotté ñu dara dal nga la ko yalla fatara fatara ñu la xam ñu ci alquran wala bu ñu jëfal ñu ko ñu ko ay
naan ummaatuhum ummatuhum illa la dinu ñeen wax di leen tuddee seen lay ñeen jindi leen tuddee gën di seen lay ñu seen lay ñu leen jur rek ummatuhum illa la dinu te ñu la xal ñu karam ak wëjër ci da def ñu wax la lu ñaaw bakkar yow ñu ka wëjër ñeen ñu wax wala ñu ñu ci yow ñu ma xal ko tax wax dëgg dana goral jaam ko jaam bi am wala islam ci ñu ci ñu wala yaay nga soga mëna jotté ñu dara bu gën di bu taxé xaar bi da dem ci nga dal tam da lay tambali wat ko zéro bu wara do ñu ñu ya ñu taxé way ñu bu la dara ñu ay mu xala ñu jox waye li nga xamne dal mo di leer mo di élément yi taxal ben ba boole ñëpp ñu ko ñu yalla ci ko ci ñu rek ñu japp ni ko ci taw parce que li nga xamne mom la borom di tudd te yoon bi ko japp mo ci taxé ñu xamne ay jagar ji moom moom te ko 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 di ko bëgg jàppale di ko bëgg wala di ko dem tam ñu ko fatel ñu ko té ñu ko té du dara waaye nit ci dem ñu sangara ba mel bu ko koy fatel bari waaye bu ko tan dafa mel ci di sangara nga xam ne lu bari la ñu ko dafa mel lam ba xal ñu nëbb ñu dem dem bu ko koy dem kooku boo ko jàpp waaye bu dee sangara yam ko jàpp bu ko porté wala ñu wax bu wax baat boo xam ne xam ko ay làkk la yoo xam ne ñu faté ca xam ni ñu ko ci wax ko ñu ko ñor di ko japp waaye ci def lépp ba am ak xalam dal bu ko ko ñu tabb bu am ak xalam ko li ko teewal ak xalam bi sang rek te ñu ñu dañ ko def mo taxé ñu dama ko japp dinaar nak bu ko ko waaye dafa war bal nga koy dem safa ku rafa ko ko ndakal la ñu wacce wax ñu wala ko ci ñu doon burum ko ko ci li nga xam ne arab ñu jàng ci daan mooy mysticité le mystique parce que ñu ngi aju ci benn nëbb même principe bi nga xam ne waxtaanoon naa ci njël bi waxtaan waxoon naa ne nit ñaari xaaj la ruux ak yaram waxoon naa ne bés bàkkaar bi ñu def day def taat maanaam day def sa dàq ci ruux day def dàq ci xol bi day lëndëmal xol mel liir bi solo juddu xolam day mel ne tànnale ko ñëre mu mën naa ci biir sallallahu alayhi wa sallam ne kullu min yulid ala al-fitra wa innama adawaahu yuzayyidanihi aw yunabbitanhu aw yunasiranihi fitrat allah التي فطر الناس عليها bind ba yàlla bind doomu aadama moom la ñu bind xolam ak ñu bind ci la léppam mooy bind li ci nekk ci islam koo xam ne kii yow yaa dem safara da ngaa war a dem ajal noonu la noonu la ñu dugg yàlla ñun ndey mu baayam ñoo ko yóbbu ci ndimbite ñoo koy moom ñoo koy def nekk nga la ñu ko def ñoo yëpp wala ñoo dem ci ma dégg ñu ñaanal loolu mooy nit ki bu ñu juddoo xol bi dara jeexi la gisul du lu baax du lu bon du lu ñaaw du lu rafet comme léegi ñu mel ne ban bi ñu toolal ñu wax mën nga ko ko defee loolu suuf ñu ni gis ñu ne doomu adama diggante ak boromam am yoon la ñuy jaar wala waxante yi ñu ci xol man leer xol mooy ñu leeral xol man xol boo xam ne bëgg aduna nekk ci bàkkaar nekk ci xol boobu day teg gis nañ ne te saxaabi yi saaba yëpp ñu ci dox yëpp ñu nga xam ne jihaarante ñu ci ñoo seen bakkan waxandi ci bànneex ñoo seen mer ba seen xol sell ba tey dañuy gis arata kursi di gis loo xam ne xëy gis ñu ay tëj yéen ko def ñuy nëbb ak ñu nit ki ñu jihaarante bakkan ba am ko lu ñu bëgg ñu ko fa bëgg loo am lu ñu bañ ñu ko fa bañ loo ñu ko nekk ci bakkaar xalam leer nañ ñu def jihaad bi nekk ci ban xel bu ko jihaad bi nekk ci ban xel ñun ñu rawante nañ foofu am nit ñoo xam ne bala ñu xam wala ñu gis loo ko wala ñu xam daal ëllëg dama ñu ko seen jihaad ba nekk dañuy yéet ci bërëb takk seeni bërëb la ñu jënd di sikkar ba àdduna bépp jëm ci seen xol dañ tax dara li ci àdduna jëm ci ñoom duñ gis lu bokk ci àdduna duñu jëm baax di jëm ci àdduna dara li ci jëm ci àdduna amatu foofu malakut ubbiku daan dem loo malaayka yi daan leen loo rox la jaay daan dem loo ci la asrar ko yëpp daan leen gis te loolu buñ ko taarix ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ñu tudde kastu jafe ñu ci jamono yonent ndax yonent bi dafay jant na ñu ci
ko ba ci digg dëkk leer ko mel di ko sëy noonu ñu rew waaye saaba yi tam ku ci nekk sax ñu jël ci yow waaye xam-xam ñu ci ak ëllëg la duñu ak ëllëg la duñu ci wet boobu la ko wàllu ñu jële loolu ñu xam-xam wàllu yi mooy leen nit ci xam-xam yaram tamit ci ñu xam ne ci ci yëpp di ñu waaj a faatu bu la xam ay sëtu di ko jël ñaan ko lii laa am ci alal moo xam ne ñi la bokkal ñaari góor lañu ñaari mbokk yu góor ak ñaari mbokk yu jigéen fekk booba benn mbokk bu jigéen dañ la am am ñaari mbokk yu góor mu ne ko man benn mbokk bu jigéen laa am ñaari mbokk yu jigéen mu kay te waaye benn ci biiram te jigéen lay doon Abu Bakr ci loolu bi xaw la ba mu jax jigéen bi rek gis la nekk ci biiram ñëpp di jël ñëpp di jigéen waaye fekk ko lan ko lay yëgi ñu xam ne jigéen lay doon ñu wax ko ñu ko noonu ci moo xam radiyallahu anhu benn xutba julli jumaa ajuma te jàpp Madina mu yàgg mu ne yaa sareeti jabal yaa sareeti jabal yaa sareeti jabal ñu jël xale na di tali radiyallahu anhu dara ko ko wax ñu la wax di lay xutba lan la ñu tax dégg ko waaw ñu ci def ñu dégg ko ñu ne ko la man daal sarle benn waaye boo xam ne dafa jiite woon jël mbooloo ñu jubbi woon jóge na ko am ay li de brigand ay riga ay abdikal ko daal ñu gànnaay ba di mbooloo ñu bari ñu laaj a dagal ñu di ko wax ne jaaral ci jëriñ dëgg bu ko defee ñu séyale ñu sarle dama ñaar gis na la bu ñu ko nee gis na ci dégg na baax ci ñu am ñu ko jaaral te ba ci seet dañu ba ci ñu am radiyallahu anhu te bàyyi bi bàyyi aduna ak jàng bi jàng yàlla te xolam set ba leer ay leer ak ruuxam moo tax ñu jëndee sarle te ñu xam di jëndee ñu bëgg a daje xam ñu nga xam ne dañoo xam ne bu jaaree ko dana ko nit li wax moom am na mboolem délégation bi réew jini da mo na ko buru ci amul ñu ñu jini di ko ñu kenn di ñu ne ah wax la hadith wa fi ayni ni bakar jina ay ta ñu anna ñu dara jina la ñu am ci ñu ci digg te joxu ci yalla nak ci bëre man dal bu jottu dana la wax xam xam ngeen xol yalla te waa jooju mu ko dajee na jënd jigéen nee na jërëjëf ci yéen mu xool ko soppante ko jiw bi te ñu ak ñoom dañ ko gisee rek am yeneen borom ko ci yoo xam ne daañu xam ne fii am na bàkkaar bu mu def mais yàlla waaye dañ xam ban kër ko ci def am na ñu leen gën a leer xel daañu xam ne fii bëtam bii moo xam lu aram waaye dafa leer la mu doon inna ci ñu ci sell ci ko basiram xam ne jënd bi dafa xool ci jigéen te kooku di soxna di mbokkam ñu gis bàkkaar bi gis nañ loolu moo tax ñu tuddee ko wax ko dañ ko waxee ñu ko xalaat ñu ndax dañu dee ndax ñu réalité man wax ni dafay am gannaaw ci kala ñu yëkkati ci ñu ne déedéet waaye ci naa traité ñu ñu loolu mën nañu tuddee kaste te ali ñu ko talu moom tax la ñu ko waxtaan baax na trop moom daan ko ñoom ñoom ñu ci kala ci ñoom baax na ñu tam ñu élément yi bari ñu te ñu ci daal du faram kete la ci xol ñu sirru ndootum xol dafa mel ni seetu ndax nit ko dafa mel ni seetu ñaari seetu bu ñu jàkkaarloo nii ci war ñu ci biir day seen ko doon loolu moo tax nit ki bu fekkee ne ñu ngi ñëw ñu bind ko jihad muskel bu ñëw ba kër yi nga xam ne ko ci biir ci àdduna ñu bëgg nit yi wala xel yi ñëw nit yi bëgg tamit bëgg gisatu dara ñu bu ko ci biir ci àdduna amatu bu ko defee xel bi nit yi ndootum xel yi daal di taxaw ñu seetu ci war yalla ci kala mu ko daal di tax ci ñoom ñu gis ko loolu mo ar ya salih bi rajul salih moy jënt bi nga xam ne ndar dañ ci wëttale ñu ñu nekk jaawale loolu la dañu jënt do ay ñoom jënt bi jaxle dañ ko leer do leer ñu tax ñu ngel lay xam ñu te bu do do sax dañ ko xam loolu loolu ci la ñu tëjee de nit ñi dañ la ko mëna jaaram moo tax ñu aajo ñu la ko ñu ko xam te tam xam bi du yàgg da xam bi aajo ci ko dara tam dafa daal ñu ko rek do nga xam ne dafa def jihad ñu dañ ko dina xam ne rek dafa kenn amul kàttan boo xam ne ñu ëpp doole xoos yi nga xam ne dañu suuf yi di ko soxlaal loolu dara moom noonu la yaa roxam di ko basiram doy ba nga xam ne moom bu wéetee rek donte sax takkalaay ba tam ci karam lu yàgg mën na jàngal wax mu ko am na ci ñoo xam ne weesu loolu ba mën ñu nag ci ndoro ko di wax jàngal loolu ñun ñi dañ ko rawante wax na yonente yi waaye ay wax yi ak ci biir dañ ko rawante
wala ñu ngi tëral maanaam ci mëbda boobu la ñu ko tëral li ko tëral moo di jihaad nag mooy xeex ak sa bakkan waxal ko àdduna te diglu sa borom ba fasal toll ñu naa ko tëral sa bakkan pour taarifam baat bi ci ko xara ci jëlee parce que wax yi dara ñu ci inna benn waay boo xam ne da ko ndey juree ñu ngi tuddee xal ci mur xal ci mur mooy ndokk te ñu mur ñoom ñu ngi doon suufa dafa nekk nit koo xam ne di ko yaay indee dafa naan ne dañu jër ne sama doom ji di juddoo yàlla rek laa koy séddale ci nit yi nga xam ne moom la sama dëkk moom la yaa waxoon dégg nga ñu def tamit sa kaaba ba dina ko di jaam yàlla di bàyyi kaaba bi di tuur li solam ak di wér dégg nga di def dara nga téye dara di ndal kooku di suufa te ñu xam ne ñooñu ci yéen ci ñoom lañu wëngal ak ko ma ci jëm ci ci boo dee askan dara ci suufa da ngeen ci ci ñoom ñu ci ñu sax di taxaw ñu ci diggal digg suufa ay ci ñu la tuddee waaye dañ ci def suufa ñu benn bi dafa mar ndax dafa foofu ñu jàppandi ci siiraay kaaba bi ba ñu daan di ko yaay jura doon ñu illa sukati ñu dem di daal ñu dem fële ko ñoom rek ñu ñu leen ci ñu la wax ndara di am wala loolu ñu dara ko ñu ci def suufa ñu ci ñu ci suufaana suufaana jël daan tax la ñu ko la wax ne digg digg ko do ci digg suuf te wax ci digg ci digg suuf ñu tax ñu akal ci suuf ñu ñu ci sukati lañ ko am ci xam ñu jaxé ñu di def te sallallahu alayhi wa sallam xam ñu leen def ñu ci abdul xaddam wa baba ñu nga xam ne buñu jëlee ma ñu Madina ak ñu ko ay fekk indi ñu xalam ak ñu ci dëkk ñoom la ñu woon ñu ci ñu te jurob ba ñu ci ñu ci jëm am ci sukati ñu xam ne ko am lay dimbalé ñu jox leen ko ñu di la ko bu tamé ñu ci leen ci ci ñu am ñu xam ci loolu ak tam waaye ci ci ñu am na ñu xam ne dañu ne ñu ko askan ci di ci leen ndaxte ci ñu yépp manam nit ci yépp ñu seen yére bi ci gëna bay mo leen ndax ñu lañ ñu dañu def ci am te dafa nekk tan tanday te itam dafa di sax ci am tam ko dem di lay fajal bi ndax ñu dal ci dëgg ak ñu ci seeti dara dal do ci nit lay ci ñu la wax ci jëfëni ko ñoom ñu ci lañ daan wado loolu itam mooy di gëna ñu dëgg waaye ci te tay ci ñu nga xam ne mëdd bi am xalit ñu am ko tay ci tarbu ay ni dal ko dal ci biir ñu arfan bi ñu al minha sabara ci tam waji'an wa kunna bil bid'a wa tawbatan wa shahran wa uzla fi istiqamatan من عبد القادر الجيلاني بأحمد التجاني بأمين الغزالي كتنك كان واحدة تصوت من بلس عبد القادر الجيلاني من التصوت الماضي يبكي بقى البولة من خريطة إبراهيم خريطة دي خريطة يالا بلقى توري بنا المال يالا جيلاني من في علم مخلوقا خرم خريطة بدل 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 يالا بقى روحانية إنسان دبارك يوسف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دبارك دين سبب بطل إبراهيم دبارك دين زكريا يوم دبار فعل سيسي والحاكم السيسي من عالم عن البشرية حقيقة مليئة إصرار صوتي من مقدار من طلع القلب من مقدار يوقف أمر ربه من البشر يقوي الدين على عين الجنة فلا بيه محتاج كل قدير وقها كل قدير ولم تعمل دفنه إلا مليء وكأها الكريم واللئيم والبار والعاصي وتستبينه وتستهاد وتقطر الماء في الجن والسقي بالاستثناء سيسي الدجي برم خمسا لباكم بكم بخم من ذكر خمسا بس دج فبجاني نرجي فلم تلم تبت يسمى خلاص بيني بدك بكل فلم تسجل أسرات يالي بل جد جلوتي جلوتي برا من رك نيلا ملك دينار يريد أبدا يسوع بل من يسوع كيف يبلغ طبعا تكون تكون وهذا وقت لا عبرة ليه بل من يسوع كتاب درجات تكون كتاب درجات تكون وهذا بس درجة بل من يريد بيتون كر بيتون الناس بيتون كر بيتون كر بيتون كيف يخلي من دنيا ولا يسوع كتاب من البلايا كره ذلك أتصور التربع اللي ينفع هل يجري بني كلام كذب من أيكم كم جل من هلا كل نقص خلي من كل نقص وهم من بن كل بن من كلام بن هم من جل الله بن هذا الكثير من لم بن بعض بن كلام بن كل سفر أجل من كل سبب الله وهم جل من جل بن من كل على du yan daal dem comme ni ko wax tamit ñu ko téye li ci dara kon waxtu tay ci boo xam ne boo def ñu tonk bi ci ñu napp ñu ci baax ndax sallallahu alayhi wa sallam yëpp ñu daan talu ci ci bari won napp la ci yagal napp ci ko xam ne ñu ci di ko ñu man ñu di ko indi ko ci li wax pour dina ñu di wax nit ñi xam ne li wër na yàlla te ñu ngërëm yàlla nekk rek la wax ñoom
ñettem day xalaat di jëm ci yàlla la waxam itam waaraate la jëkkër itam jëm ci leen jàmm yàlla la soo spirit nag bokk na ci tontu tasawuf waxam naa ne benn yi nga xam ne moom la seytaan yi ko doon am ragal ci la suñ borom ñaar yu gën a bañ ci dagan ñooy fase ak ragal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi la soo koy mbëpp ñu gën a bañ diiram jënd kon waxtu ragal amee melaw dana la ko wala toog te yooyu yëpp ñu ci nekk lu alal nit la kon ñun bu ñu defee xiif ñu ngi seen ñaareelu kon wax nañu dëgg waxal ko bidaa mooy loo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ci woon wala daaw ko jëfe wala ñu ko fas jëlee leen ko ci maa ngi alquran wala maa ngi wax yonent wala ay defindam soo xam ne bidaa bokk na ci wax ci toog xiif total yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne di leen bari yàlla man dama bari ci borom ci ñu leen ci benn jotaay bu nekk kon parce que man di toll parce que ñi nga xam ne toll lañ dëkkee et saxar mooy topp mu ne ba ñu lay guddi loolu lay guddi am na wax yàlla koy yooyu njël boo ñëwee njël bu fekkee ne ñu la jox da koy julli wax nañ sànq ni ci dina julli bi ko gisee ci bàmmeel bi ko laajee suy gis dafa ne ñu daan gis lépp ci dara ko lu wax ba mu jeex ba mu des mais rakka ñu daan julli njël rek moo jeexul xam ci ñu kon julli njël dafa ne ci ñu wax ni ñu la bu ko tamit doomu adama bi ñu la mut ba ko da doon jàpp julli ñu la lu dem julli tank doon ko diggante bi ñu rek jàpp dañ am dalay ñu ko def daal kon julli tank xalaat yàlla lu dem ndax ñu tam yàlla boo xam ne bari boo xam ne ci ñu xam ko daanaka alak kon taxal ñu sax di ko am ko sax doole ci seen tam da koy jaaxle yoon mais ko tam taxal ñu ëllëg ñu taxam ñu gis na jaar ci sere ar rek ñu jigéen def wax nañu sirat ñu talam ñu sere ar nit ko xam ne yaa ngi topp jigéen sere ar di la tandiku ay teram jaar ci ci sere ar diko gëna def ko la ci sere ar santaane lañ ko daj ndax diko gëna tabi la boobu ci aduna ci ñaari farataani boo xam ne diko régulé la moom ay wax la lépp tabe tabe ci boppam bu ëppee wax la ñu di classe la alquran ñu ko wax ko ala ko ñu la ci ila ay wala ko ci ci la def du def ko loxo ñu ñu jëf ci tabe ñu di jé da nga def ba lépp waaye du joxe joxe kon boo joxe ñu ko natt ci sere am na ci gënal la nga def ko ñu ko wax ñu nga bàyyi ko nekk xam du jox ci ak ci du jëg ci jox ci du ñaaw tam ñu ñu baax na rek wala ñu la xam ñu la jox du yàlla te sama jox loo jox ñu ko jox tam yaa ko jox donc kon sere a bépp tabila ñu jëpp jëpp bu ñu la tërale ñu la ko jaarale ñu jëpp boo xam ne boo jël na jëm ci wet bi bàkkaar nga jël jëm ci bàkkaar ñu ñu xalaat boo ko ci digg de boo jël na jëm ñu daan safara boo jël na jëm ñu daan safara ci daan topp sere a jaarale ko noonu noonu la ko ñu ñu la jaarale ci digg way tax sere a mooy xalaat ci ko xam kon bu ko ñu ci tax boole ci suñu tam boo ñu dëgg ñu dal ci boole ragal yàlla jàng ak bakku ñu gën nit daal te dafa ñu nëbb am ñoodu nit ñi ko tëb ci ci àdduna ñu ko ñëw ndax nit bu bakkan bay rek maanaam ñu gën di jëmale bu àdd rek tàmbali na bu fekkee bu gën a fekkee ko la dama dal di ci saa ci ñu gën bu dee àdduna bu dee safara ndax ñu ngi tàmbalee ci fi nga xam ne ñu rek rek bu fekkee am na ñu digg lool ci àdduna bi ñu bu tay ñu gën a fa nekk ci loola la ak gis bakkaar bi defoon ba koy gis la koy nit dama dal di ci ko xam ne dañu liggéey ci ci ko bëggoon te ëpp ndax loolu da nga ko nekk ci xol nit ki rek bi nga xam ne yàlla ñu ko tuddee parce que dañu nekk ci loolu wax yoo xam ne jënd bi dafa ñu ñu ko jënd bi bu doon ay dëkk bi nga xam ne seen gis day jox la nga xam ne dara ko indi nit ki bëgg ci rek dina la wax yoo xam ne ñu jël ñu ko gis ñu ñu gis ñu gis lépp gis bi xam gis bi dal la dañu ko ci yoo xam ne ñu ngi ñu koy wax boo xam ne gis bi baax itam dañu ko neex yoo xam ne ñu daan ko tàggal ak jël ñu wax